salaamaaleykum mbokk waa Sénégal plus particulièrement ñi nga xam ne ñoo nekk ci département Kër Massar tey yéen a ngi seen émission sama gis-gis nag am mbégte tey dalal koo xam ne journaliste la n'est-ce pas sol nag mbubu politique donc loolu yëpp xam naa nañ ci waxtaan ci kanam donc ki ñuy dalal mooy Modou Fall wala ñu ne Modou Wolofal ndax mën na ko lool Modou ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay spectateur di nuyu ñi ma bokkal plateau bi muy sa naataango bi di nuyu mboolem fu ñu waay mën di nekk ci biir réew mi bitim réew di ñu seetaan di ziar bu baax waa KM Info muy télé Kër Massar information di télé boo xam ne ñëpp ko naw li may njëkk a wax rek mooy sant yàlla ci occasion bi nga xamante ni si moom ngeen ñu may tey profité tim ci occasion bi jéggulu ndax rendez-vous bi amoon nañ ko ci ñun ñi la échoué wul mais jàmm bi day bëgg rek yàlla mooy dogal moo tax tey nag ñu def suñu kam kattan pour télé ñëw pour mën a waxtaan ak waa Sénégal waa àdduna mais rawatina waa Kër Massar bi nga xam ne fi la ñu féete macha allah am na solo donc comme ni ngeen ko xamee waxtaan yu mel nii à chaque fois dina am koo xam ne mooy nekk si wet di Abou Mar ngeen am ko le pertinent donc Abou ñu ngi lay nuyu bu baax di la fay di am contenté toogaat fi encore une fois si plateau sama gis-gis tous les vendredis fii si nga xam mooy Kër Massar point info di waxtaanee actualité Kër Massar politique sociale ak aussi socio-économique si secteur bi nekk ñu si waxtaan chaque vendredi ñu am fi aussi un invité waxtaan ak moom si li nga xam te ni moom mooy parcours am si nitam waxtaan ak moom si li nga xam te aussi moom mooy li jëm si département Kër Massar muy Modou Fall comme ni nga ko waxee léegi ñu bàyyi rek nga dugal ko. d'accord donc sans plus tarder dañuy tàmbali li nga xam ne mooy suñu waxtaan ak suñu gan gu tedd gi di Modou Fall d'abord dañuy gis Modou Fall kan mooy Modou Fall d'abord. bon Modou Fall ku neex a expliqué la benn xale la maanaam tout tànk ci wolof boo xamante ne si ay waajuram ñi ngi dëkkoon Dakar Guédiawaye quartier Ndonga Fall bon ñi ëpp ci sama famille ay jàngkatu nasaraan lañu ñi ci des ay ouvrier lañ yàlla dogal ma amul suma benn bàjjan boo xam ni dama bokkoon ci ñi gënoon a tuuti ci famille bi mu ne sama papa kii moom lu mën a xew da dem jàngi alxuraan njëkk ba pare leneen lu muy def doog koo def sama turandoo bi ñu ma tuddee Touba la dëkk sama papa hésité mu ko jox ko turandoo mu dem jàngi alxuraan kii ma gis bu jàngee alxuraan daal dina gën a baax boobu maa ngi am juróom-ñaar ci ay at comme ni ñu ma ko nettalee yàlla bi dara tëwul def ñu jox ma sama turandoo mu yóbbu ma Touba macha allah mu jàngal ma arab jàngal ma alxuraan ma jàng fa xam-xam pare doo ko jàng mbiru àdduna def formation communication maa ngi ziar bu baax sëñ Khadim Mbacke professeur bi ma ci paree ci formation communication bi ma defaat yeneen formation yoo xamante ni si lépp lu jëm ci wàllum dolli njàngum communication la ci wolof ci kàllaama yu baree bari yàlla dogal biñ ci noppee it nag ñu ngi liggéey mairie bu Touba ci communication ñu ngi woon ci cabinet maire bi pendant 5 ans di ko liggéey ak maire bi ci section bi nga xamante ni si moom mooy section bi mujj ci mandat bi nga xam ni moom la am nii mu doog a jeex te ñu demaat élection te mu gañewaat bi ñu jógee ci loolu tamit nag 2019 la ñu ñibbi si Kër Massar ginnaaw loolu suñuy parents ñu ngi ñibbi si ñoom ñu ngi dëkk si Kër Massar 2000 lañ jógee Guédiawaye ñëw am Kër Massar kër sama papa ak suma ay famille 2019 nag la ñu bàyyi ko foofu ñëw fii pour gën a jege famille bi gën a jege njaboot gi ginnaaw loolu it fekk na ñu jëlee ñu rajo Espérance bi ñu nekkoon nga xam ne dañ leen doon teewal foofu ci région bi ñëw fii nekk ak ñoom di liggéey luy toll ci at jóge fa dem rajo Rewmi FM Dakar Kër Massar lii moo ñu fi indi kooku rek mooy Modou Fall bu amee beneen laaj buñ ci dolli rek ñu jëm ca tàmbal suñu d'accord macha allah am na solo donc toujours si ñu xam invité bi da ciy am solo da ciy baax ñi nga xam ne ñu ngi déglu mën a xam ki ñu invité mooy kan ñu gis tey comme ni ñu ko waxee say tàmbali ndongo daara bi nga xam ne moo nekkoon biir Touba la donc nga amoon nag ay jafe-jafe ci ay kilifa diine yi nga xam ne xaw ma sa dëggu la xaw ma sa lan moo la poussé woon bi nga nekkee Touba ngay mën a di wax di joxar nit ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ba amoon nga fi ay problème suñu jëm si loolu bon loolu dama ci sawar a wax parce que du woon suma diggante ak kilifa diine ñu bari dañuy jàpp ni bon mbiru kilifa diine la wax man sëñ Touba laa gëm moom laa yaakaar xam naa ba émission bi doxee tuuti daañu ci gën a yaatal beneen bi ci des it mooy xaw ma lu dul wax ju am teggin ju wér mais agression la woon moo xam ne ay politiciens ñoo ko defoon doon ay opposants ñu bari dañu jàpp ne Kër Massar laa dooree di def politique wax naa ne nekkoon naa mairie Kër Massar nekkoon naa it ci biir cabinet mairie Touba safurla plutôt nekkoon naa it ci biir cabinet Mame Mbaye Niang bi mu nekkee ministre de la jeunesse Macky Sall ñun ñoo ko njëkk a créer groupe bu tudd wax sa xalaat doon ko défendre ci rajo yi
tout le temps ba tey sax groupe boobu mu ngi dox bon loolu benn agression la woon boo xam ni gisoon nañ ni bu ñu laytaayoo xeetu agression képp rek yem ci jafe-jafe yi ci ñoom mën na gën a yokk moo tax ñu mbubboo ni day wax ci sëriñ bi et cetera ki am doom tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul amul benn bis ci at mi bu dul màggalu Touba jàpp naa ne amul lenn lu gën a kawe ci moom sëriñ bi gannaaw loolu ña ko defoon ni tey yaakaar naa fa ñu mujjee adduna bi yëpp teg nañ seen bët moo tax loolu laay sant yàlla ndax ñaari dañ naan ma sama kilifa bu may faral di wax ni bëgguma nga di ci wax ndax day ñëw ñaawal ñu defoon jëf jooju d'accord voilà donc baax na ñu ñëwaat ci li ni mel tey ñu gis la nga nekk Kër Massar sa dugg ci Kër Massar na nga gisee woon Kër Massar ak na nga gisee Kër Massar tey bon li ma gisee woon Kër Massaaru démb ak Kër Massaaru tey bu amee différence ci mu bariwul parce que tout simplement li ma gëm rek mooy dëkk la boo xamante ni si ñi fi dëkk ñoo ko war a defar ñi fi dëkk it xam nañu loolu bay def seen kemtulaay kattan pour jéem ko defar donte duggin bi ma fi duggee comme ni ma koy faral di waxee mënoo dugg ci dëkk rek xamugoo réalité dëkk bi daw soobu ci langue politique bi ma dikkee dama yemoon rek ci suma métier commencé dem ci rajo bi Espérance di ñëw su ma ñëwee toog suma kër wala su ma amee yeneen activités yu ma war a def fu ci mel ni yenn site internet yi doon ma soxla ba ñëw am ay débat yoo xam ne ma leen ko doon animé di ko def ba benn instant ma commencé nag xam damay wax gars yi ma ne leen 6 mois laa def Kër Massar 6 mois xam Kër Massar bi yëpp quartier bu ma teg sama tànk bu ma gëm ne la fii quartier diw la wax la dafa am 6 mois ndax lan dafa ma jaraloon dama xamoon ni politique laa xam politique laa bëgg a def politique laa mën a def dëkk si naa Kër Massar yoon la nag ma defi politique waaye yoon la bala ma fay def politique ma xam fan mooy Kër Massar ak lan mooy Kër Massar ak lan mooy réalité Kër Massar 6 mois laa fi def parce que ma dajal kàpp Kër Massar sud ak nord xam li fi xew xam nit ñi ñan lañu xam lan mooy seen bëgg-bëgg ci Kër Massar yàlla dogal fekkoon ma jaxasoo ak yenn site internet fii ci localité bi bi ma demee nag ba naan dëkk bi tollatu ma fu ma ko kenn di jàngalee ndax man nag li may faral di wax sarax leen ndongo mbaa mu tibb ak doole. voilà sa naan dëkk boobu nga wax indi jural na la fi tamit li nga xam ne Modou Fall ku bëri histoire la ñuy gis si wala Modou Fall mën nga ñu ñëwal si yi nga xam ne parce que dañ lay gis souvent quand même ngay defante bi dafa mel daf la neex yow. non bon Modou Fall ku bëri histoire la xam naa boo ko waxee ñii xam Modou Fall wala ñi ko jege dinañ kii ban Modou Fall lay wax man ba ñaa ko ba bëgguma ko ma mere ci àdduna mais nag dafa am loo xamante ne si dama ko moomal sama bopp muy damay bëgg ci lu ma nekk ma nekkee ci indépendance man damay bëgg am sama indépendance bopp benn bi ci des dama am fulla ci sama dund loolu nag dal na nit ku ne muy fexe am sa fullay bopp mun nga kaf mun nga ree mun nga bëri jàmm mun nga ragal ku la mere mais nag nga am fulla ak fayda ba foo bëgg nit ki yem na fa mu yem na fa yow it nga am mat bu toll ne doo jéggi nit ki bon su ma amee mat bu toll du ma la jéggi nag nga jàpp ni sama kaf ak sama ree ak sama bëri jàmm ci nga war a jaare nag pour rattale ma damay taxaw nag ne la loo gis ci àdduna day am limite moo tax léeg-léeg boo doonee gan loolu daan am sax tama booy boo doonee gan ci kuréelu jeunesse dañu lay napp bëgg laa nappaaje boo taxawee riposté ñu arrière fii loolu dal na ma fi bi ma ñëwee sóobu ci làng gi ñu gis nga am problème ak yenn kuréel yi voilà bëggoon nañ ma napp bëgg maa nappaaje waaye nag damaa taxaw ne leen si kekk la neen du fi monte léegi nag kii gis nag tout le temps gis bu kii ne tës sa kaw nga riposté kii ne tës sa kaw nga riposté kii ne tës sa kaw nga riposté dañ naan daa bari histoire ndax lan chaque jour yow la ñuy gis ngay affronté gars yi fekk na du ñu yëg ni gars yi ñoo la bëgg a def fii fu temps booy rek yaa ngi doog a ñëw nañ la napp te yow gis nañ ne bu ñu la yaatalee ñun dootuñu feeñ ndax nag dëkk bi loola fi am booy jàngi wax ba fekk koo xamante ni si da koy jàngale mu ñëw bëgg a copte mbir yi nag da nga naan du fi am nañ ko rey mu jóge fi waaye nag day fekk ki nga war a rey àppam jot voilà am na solo donc ñu rafetlu si yi nga xam ne ñëw nga donc ñu gis journaliste bi gis politicien bi également balaa ñu dugg ci loolu yëpp nag ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Abou mu ñëwaat si ñaari mots yooyu sax laa bëggoon ñëw tuuti journaliste bi ak politique ménage bi lu mu demee foofu naka nga mën a nekkee journaliste pour aussi nekk un politique. bon du lu ñu mën a jaxase du tamit lu ñuy jaxase sañuñu ko jaxase parce que tout simplement bu dee métier mi ci wàllu rajo bi ñun sax njëkkee ci ñun ni ñu formé dañu formé woon en tant que chroniqueur formé ñu ci thématique ñun suñu rôle loolu la woon mais nag xam nga rajo dañu ci yàgg ak léeg-léeg ngay wax mu wolof yi soxla gi ñu koy soxla dañuy dem ba formé la ñoom forcément ci côté journaliste yi en wolof ñun loolu lu ñu ci daal ñun thématique la ñu formé woon ak chroniqueur bon léeg-léeg nag bu ñu jëlee yenn éléments yi dinañ ci mën a dugal suñu voix wolof yi ñu ciy soxla pire ndax léeg-léeg bari na journaliste yu wax olof na olof la man dama naan ban olof la ndax
olofu Kajoor moo am Bawal Siin Saalum Fuuta ak Jolof da ngay gis journaliste bu wax ba pare doo xam ci juróom yi ban olof la ci wax bon ñu nag ñu ñëw indi olof pire. lan mooy olof pire. olof pire mooy olof bi nga xamante ni si moom la maam Kocc Barma doon wax olof pire léeg nga dégg olof bu ne journalu olof bi uppookatu wantaay bi déedéet wantaay nekkatul olof boo xasee wax wantaay rek waxatoo journalu olof yi yaa ngi jaxase nasaraan ak arab olof bari nañu koy wax dañuy boole nasaraan bi ak arab bi jaxase leefa olof leefa lay wax bu dee dugg nga rek ci mbirum olof moom demal ci olof ba jeexal ci tàkk dégg nga dégg ko naan nag bu ndaw ci olof daal ni fële ci mbaan benn nag bu ndaw moo fa dugg ci teen ah génn nga ci olof bi nag bu ndaw moom ñun olof ñun ñu jàngal olof xamuñu ko d'abord ñun nag ñu ñëw ki ne nag bu ndaw lu mu war a wax. bormaan moo am. bormaan waaw wala sëll nag bu ndaw a ndaw bormaan la bu xawee diggu dóomu sëll la bu demee ba mat nag yëkk la wala yaaf bon léegi nag bu fekkee dugg nga ci olof yi nag ah am yooyu tardé ñu nag ñëw indi prix bi loolu nag day mu dem ba intéressé waa suñu ay kilifa ñu poussé ñu ci yëf yi forcément nag ba yéen ñu ci bëree bëri ñu koy jëli buñ wala buñ ko jëliwul ñëw it bu ñu ñëwee olof bu sox bi ñu ci soxla dañu koy jox bu dugal ci suñu voix loolu moo ñu ci poussé léegi nag journalisme bi wala métier rajo bi ak politicien bi ñaari mbubb laay sol rek su ma xëyee war a dem ci rajo bi damay daal di def comme nii ngeen di def sol chemise sol jean baraaya dem ci rajo bi lépp lu xew lu mu war a seen ma seen na ko ndax lanti noonu rek laa fay doon bu dee damay seen jëme ci Macky Sall mi ma faral ma seen jëme ci moom nu man di mel baax na bu may seen jëme ci Ousmane Sonko mi ma faralul ma seen jëme ci Ousmane Sonko nu man di mel baax na bu ma ci jógee ba génn daal di jéem a sol xaftaan bu gàtt nekk politicien bi nga xamante ni si Benno Bokk Yaakaar laa bokk benn responsable laa ci am mooy Omar Top képp ku liggéeyal Benno Bokk Yaakaar ci la mu wuyu ci la rawatina ay wax. mais est-ce que loolu yokku na seen par exemple nga bokk si Benno Bokk Yaakaar dem ñu am benn information boo retraite si Benno Bokk Yaakaar est-ce que objectivité bu ñu soxla maanaam dëggu bi dëgg nekk si nekk koo xam ne da nga nekk à équidistance à tous les kii est-ce que loolu yow yomb na pour nga def ko yow mi nga xam ne journaliste nga ba pare nekk aussi un homme politique. mais loolu jafewul nit ki la rek bon yow nit ki yaay toog nga ne ah man kat damay def politique waaye avant politique liggéey bi laa choix liggéey bi ma ci choix damay góorgóorlu ba ñi ma ciy déglu dama ci topp duñu ma ci yàq man bari na ay Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne boo leen invité suñu émission ñu toog si bi toog ñoom dañuy dem ba dañuy jàpp ne man dama contre dañuy dem sax ci seeni patron Modou Fall gëmuma ne day liggéeyal parti bi bon léegi bu subaa bu ñu ma dégloo ci beneen émission ñu ne Modou merci beaucoup kon lu jafe nit ki lay doon rek yow nit ki yaay xam ne table bii nga toog tey fii ma toog tey Kam Info damay def politique lu mu laaj ma def ko lu ñu ma ci laaj ma wax ko li ma ko yëgee laa koy waxee ni ma arrangé ma jàpp ni moo gën ci Benno bokk ci parti ma jàpp ni lii may wax moo gën a arrangé parti bi lii may wax te dëgg la goo xam ne sénégalais bu ne mën na ci teg loxo loolu laay wax su ma fi jógee dem ca micro ba dootuma xool lu neex sénégalais bi ak lu ko naqari information bi ñëw ni mu ñëwee noonu laa koy indee mu am ay tey. Modou Fall. waaw Modou Fall. ma nekk Benno Bokk Yaakaar di wax si Macky Sall si yenn yi yombul wala boo ko defee it mosoo si am ay gàllankoor par rapport ak sa leader politique yi ngay àndal wala par exemple un Omar Top def loo xam ne lu ne weng la yow Modou Fall nga war koo wax te nga nekk si mu nekk sa leader politique. mooy li ma la wax nee naa la du jafe xam nga lu tax du jafe mooy bu yàlla dogalee nga wane ni fii nga jëm rek nit ñi xam nga lu kañ la ñuy am ak yow problème mooy ngay dox ba yàgg ngay pàtt ci wolof ngay dox di dëng waaye bu ñu xamee ni ah ñaari yoon yi nga am bii fii la jëm ngin gi neew bii Tambacounda la jëm booy dem Tambacounda yoon bi rek nga xam a jaar booy dem ngin gi neew yoon bi rek nga xam a jaar bu heure dem ngin gi neew jotee képp ku bëgg nga yóbbaale ko day taxaw ci yoon boobu xaar la maanaam bu heure li ma bëgg a wax bu heure journal jotee wala bu heure def émission jotee ak ku ma mën a dalaloon naa fi ay ndaw Omar Top ñu ñëw naan ma ay Omar Top nii Omar man leen woowu ma leen fi ngeen di ma tàggal Omar Top dama leen woo ngir ñu waxtaan lan la Omar Top def Kër Massar ak lan moo tax mu soxla mairie Kër Massar kon booba génn naa ci mbiri Omar Top intéressé tuma li ma intéressé mooy liggéey bi may liggéey maa ngi dalaloon Fodé pas Fodé ak Demba muy émission boo xam ne ba tey boo jëlee ci internet bi fekk ko fa ba ma si jógee nag ñëwaat ci ngoon gi ci réunion bi si minaa mu moomu sànni ko fële toogaat fas yéene défendre Omar Top. en tout cas li nga wax en tout cas personnellement déglu ko moo ko xëy na après naa la déglu ñu jéem a def jugement parce que aussi boo gisee ma posé question boobu nag mooy que jamono bii nii mu gis ni tey journalisme bu objectif wala bu objectif en fait amatul tey boo xoolee y a deux camps opposés fu mu toll nii au Sénégal la presse elle est divisée elle est subjective yow nga mun a nekk un journaliste politicien
là sincèrement ça pose problème man moom du ma la weddi si li nga wax ni carrément mais c'est un truc boo xamante ne vraiment man je me pose des questions sur ça. c'est-à-dire journal yaa ngi sant sa bopp à l'aise si liggéey bi. ci liggéey bi. yow xoolal lu ma ciy def rek lépp lu ma tànn ba di ko def su ma paree ci liggéey rajo bi tànn politique di ko def dama ci nekk à l'aise gis nga ni ma toogee nii tey. moo firi su ma jógee dem ci rajo bi tamit war a def sama débat dama ciy nekk à l'aise journaliste seul nag amul journaliste plus moo am journaliste commerçant moo am wala journaliste transporteur wala journaliste opérateur économique wala journaliste businessman wala journaliste politicien ba léegi lu tax 7 jours bu coow di topp journaliste bii def politique. xam nga la moo tax parce que presse non xam nga la moo tax kii sànni may ma tudd xam nga la moo tax presse pouvoir la tey presse day daanal nguur day indi day teg bopp nguur si bopp réew comme ni nga koy waxee tey quand vous êtes une presse vous êtes là pour askan wi en fait pour leeral ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk askan wi tey presse c'est un pouvoir c'est le 4e pouvoir du pays tey nga bëgg a nekk tey 4e pouvoir boobu noonu c'est comme si tey lu ñuy wax ci assemblée nationale ak pouvoir exécutif tey le pouvoir exécutif tey boo xoolee dafa am prise ci assemblée nationale moo tax ba tax ne tey l'assemblée nationale ne peut pas être objectif mënu def liggéeyam comme ni mu ko waree parce que lan parce que kii nga xamante ne moom mooy seen chef moom mooy le président de la république si parlement bi justice bi la même chose c'est le ministre moom mooy fal ay justice mooy fal ay magistrat mooy fal leneen léegi presse nag bu ñu demee ba presse boobu nga xam dafa doon indépendante def liggéeyam ñoom journalistes yi nekk ay politiciens là ça commence à poser problème. waaw mais xam nga leeral du jëmmoo koy def nit ki bu toogee war a leeral du jëmmoom lay jël sës ko ci micro bi pour mu leer waxay leeral léegi nag ki la yàgg a topp ci say émission ngay wax lu ko doy mu xam ne lii doy na ko day continuer di la topp. mosoo woo benn leader politique par exemple du ma ñëw nga woo benn un opposant mu ne la du ma ñëw parce que Modou Fall yow tu es de benn boo yaakaar man sama émission du ma ci woote man dañuy invité gan rek ma ñëw toog gan bu ñu invité ça va man gan bu ñu invité ça va gan bu ñu invité mën nañu invité gan mu ne Modou Fall dafay ñëw. non mënul ñàkk mais day dal waa pouvoir invité nañu Farba Senghor mu ne bu dee Modou Fall bu ñëw ay chronique am dafa xaw a dëgër te mu ngi ci pouvoir bi kon lan la sentir ba yëg ni man dama dëgërle ci seen côté Farba Senghor mu ne xam ne day jàppale président Macky Sall loolu moo war man ma posé la question lan la ndax yaa ngi sant sa bopp si wàllu liggéey bi c'est-à-dire Modou Fall est-ce que gisoo ne gars yi dañ lay ragal si benn côté maanaam dañ ne kii kenn xamul fan la far day def lii suba mu def leneen maanaam objectivité bi amu di wax sànq pour ñu gis ko si sa wàllum liggéey gisoo ne dina jafe lool ndax yaa ngi fekk askan bi nga fi nekkal askan bi yéen laa fi nekkal waaye kee laa faral. waaw mais xam nga askan bi ñoo la war a déglu yow nga ni yéen laa fi nekkal waaye man kii laa faral. xam nga ku ñëpp ñeme saytaane la Modou Fall juddu pour ñëpp ñeme ko man ñëw ma pour nit ñëpp ñeme ma de wala ñëpp faral ma wala ñëpp bëgg ma déedéet ma fexee ba ñëpp ñeme ma man saytaane la ma fexee ba ñëpp bëgg ma jubu ma fexee ba ñëpp faral ma baaxu ma dama ñëw pour ñii na waaw ñii ne déet dama ñëw pour ñii gis seen bopp ci li may def na waaw ñi jàpp ni mënoon na maa def lu ko gën a jub ñu ne déet mais xam nga lii importance bi rek mooy Modou Fall lan la bëgg a def ak lan moo nekk ci kanam. wàllu askan bi xam wàllu askan bi wax naa ci sànq nee naa wàllu askan bi mi ngi feeñee ci saa bu ma toogee ci rajo bi ci micro bi xam ne tey dama liggéey si waaye gis nga rajo boobu bu ma ci toogee mercredi 15h sama émission di 1h temps 15h 16h mu jeex 17h ñu invité waat ma en tant que politicien ku doon bëgg mën ngaa mer ku doon bëgg dafa feneen mën ngaa mer ndax li ma yëg laa koy wax laay wax te fi ma far. bu boobaa lan nga bu boobaa aux yeux des autres maanaam population bi toogoon di la déglu sànq 15h toogaat di la déglu lan la war a jàpp. non sa 15h maa invité 15h man maa invité maa def kuréel. ki la déglu 15h déglu 17h lan la war a jàpp. waaw léegi li ma war a jàppee mooy Modou Fall 15h moo nekkoon journaliste bi 16h mooy politicien bi. en tout cas Modou Fall. ndax assimilé na ko. d'accord Modou Fall. est-ce que tey c'est sa wàllu liggéey. wàllu liggéey maanaam journalisme est-ce que tey si di nga si mun nag di nga sukkandiku pour jàppale li nga xam ne mooy sa leader par exemple tey xam journaliste c'est un gars très informé. pour jàppale. sa liggéey c'est leader politique. ci sama liggéey waaw danaan sama liggéey journaliste amu ci wàll. sama liggéey journaliste. politicien amu ci wàll amu ci cër bu ko jëndee amu ci cër bu ko ñaanee amu ci cër bu ko àbbee du ma ko abal bu ko lebee du ma ko lebal
bu ma ci paree nag boo war a doon politicien bi du ma faral kenn ku dul ki ma gëm ni li mu nekk baax na. mais si bu ma gëmoon ni Ousmane Sonko li mu nekk baax na Ousmane Sonko laay faral te damay génn Kër Massar def déclaration dama Sall bàyyi naa la Ousmane Sonko laa faral. waaye dama gëm ni mënul lu baax defu ko te xalaatu ko def. jërëjëf waay. ayca Gallo am na question. Gallo waaw dafa mel ni am nga question boo bëggoon dugal. waaw ñu ngi nuyu rek invité bi. Gallo ñu ngi lay fay. waaw di nuyu aussi téléspectateurs yu Kër Massar Info. bon man fi may commencé mooy d'abord est-ce que Modou Fall yow doo ñu wax rek que ne yow chroniqueur nga ak politicien au lieu nga utiliser le mot journaliste. parce que journaliste boo ko waxee dafa ànd ak objectivité te aussi ñi nekk ci école de formation yi ñu leen di jàngal doon ay jeunes di rêver doon de très grands journalistes yu objectif kenn du leen yëpp ñoom bu ñu gisee ku mel ni Modou Fall bëgg ne moom day def journalisme en même temps day def politicien est-ce que du jaxase aussi jeune bi nga xam ne nii moom bëgg na doon journaliste boo xam ne bu objectif la parce que à vous entendre parler dañuy mel ne dafa mel ne journaliste ak politicien daal ànd. bon xam nga wax naa ko sànq nee naa man ci liñ ma tàggatuñ ma ci mbiru journalisme foog naa wax naa ko sànq dañ ma tàggat pour may def chronique ak thématique. kon est-ce que doo wax Modou Fall chroniqueur rek. non wax naa ko sànq xam nga wax naa ko sànq c'est-à-dire mais da nga nekk ci presse ci média ñu dem ba forcer leen ci mbir moo xam ne du ko sañ a bañ ngir lan am na ñoo xam ne dañoo jàng am dañoo jàng am xam-xam am ñoo xam ne dañoo am doom yàlla daf leen may mbirum communication wolof du ma ne yàlla dafa maa may waaye coppatil na ma tey journaliste bi nga xamante ne si day def politique bu ma nee déranger journaliste bi nga xam ne dafa bëgg ku ko respecté koy def politique bi ñu la respecté. au Sénégal gis nañ ne am na beneen façon bu ñu defee. kuy def politique bi ñu la respecté. au Sénégal pourtant 1960 ba tey policiers yi ñooy jiite réew mi de. maanaam journaliste la boo xam ne mu ngi def politique. journaliste buy def politique du ñu la respecté mais baat boobu man moo ma xaw a jaaxal. loolu day wane ni kon kuy def politique du ñu la respecté. bu ñu ko respecté wul si politicien bi la. moom waaw moo tax ma ni kon loolu day wane ni bu ñu question bi day wane ni kon politicien kenn du ko respecté. non c'est pas kenn du ko respecté mais quand même politicien dafa am étiquette. mais boo ki nekk journaliste di def politique duñ ko respecté. loolu mooy politicien ki respecté. non parce que objectivité bi day jafe quoi Modou Fall sincèrement. mënoo ne. objectivité bi day jafe nekk journaliste nekk politicien objectivité bi dina. mais xam nga du gan ci réew mi. waaw du fi gan. waaw nekk journaliste nekk politicien du fi gan. te mboolem ñi koy def ñëpp yàqalu leen dara ci seen liggéey. waaye mais respect bi ñu waroon am crédibilité bu ñu waroon am aussi perte nañ ko amuñu ko. mais xam nga ni ngeen pour tuddee ñu crédible aussi. boo gisee tey mooy wax léegi nee naa leen pourtant saabu journaliste bi def politique waxee neex na fukki nit naqari fukki nit fukki yi ànd ak yow mais neex na leen. non naqari askan. naqari askan. Ahmed Aïdara. naqari askan yow nga naan naqari askan. Ahmed Aïdara. non bul méngale ak sa bopp ak Ahmed Aïdara. non même loolu man bëgg ko def man bëgg ko def naa leen dama ne day def politique wala defu ko. non moom du sax journaliste. xam nga doon faal. moom du sax journaliste. waaw lu woon journaliste moom li ma daal moo ko daal. coow ko dugal ci rajo yi. c'est-à-dire xam nga kon moom doon faal moom Ahmed Aïdara Pape Djibril Fall day def politique wala Pape Djibril Fall day def politique wala du ko ñu respecté. mais Pape Djibril Fall casquette chroniqueur lay taxawee. voilà léegi moo tax xam nga man wax naa ko fii nee naa leen métier journaliste ni su ma doon wax ba pour buñ tudd sexal ko la bokkul ci sama option nee naa la chroniqueur la benn deuxièmement thématique bi ma ci formé waatee ak tey defagul sax 3 ans beneen école ibbiwaat na ma demaat fa pour renforcer xam-xam bi ma génnee diplôme tey deful 3 ans mais nag wax naa ko sànq di nga nekk ci rajo ñu gis ni kii kat moom olof yi ñu soxla di nekk ci moom nekkul ci keneen kon nañu fexe rek ba tout le temps voix off en wolof bi du ñu ko defal ndax dinañ ci am olof pire bi. d'accord waaye léegi yaa xayti molaana da ngay lekk wékkatu jàmbur ñun la defal ma lii te nga mën ko nga la ma ci nekk rek. d'accord Modou Fall fan ban rajo lay liggéey. Rewmi FM Dakar Rewmi FM Dakar Modou Fall gis nañ tey journaliste wolof man boog personnellement si ñi may déglu ñu bari damay jàpp ne déglu wolof parce que wolof yi dañ koy jaxase ak ay mots français. amul bari ñett ci dégg wolof ci réew mi ci journaliste yi ñett nag waaw Makumba Bey Mamadou Mouhamed Ndiaye ak El Hadj Assane Gueye yeneen médias yi ci nekk ñi ci nekk dégg ñu wolof. d'accord léegi lan moo tax Modou Fall dégguñu ko si yenn médias yi mag yi peut-être moom dégg na. non mais xam nga man nag. rajo yi yàgguma ci. defaguma ci sax parce que 1 an 2 ans et demi. man bi ma commencé nekk ci rajo tey man ci politique bi laa nekkoon cabinet maire bu Touba yoroon communication. bu ma rajo Moussa soxla sax ki ñuy liggéey foofu côté Mbacke dama doon wax déedéet. mais dama ñëw Dakar bon ñuy laaj ma ne garaaw naa ci nekk rek. comme ñëpp mais nag su ma la waxee dëgg bëgguma cee yàgg de
si rajo yi quoi. si lan nga bëgg yàgg. dafa bëgg bàyyi kii bi dem dugg si politique. dama tax nga def politique. lu la dugal d'abord si politique. voilà politique li ma ci dugal politique maa ngi ci dugg 2009. bi may def samay formation gis président Macky Sall génn jàppante ak Ablaye Wade di ñëw Touba ñu karoon ko ci sortie bi ma demoon seetaani. ba muy wuti wàllu quoi si seen base. waaw mën ngeen ko tuddee wàllu loolu buñ ci jëkkee ñu ñëw ci rek ndax réew mi jàmbaar amul ku ñu dimbalee am sëñ Abdou Khadir boobu la ko sëñ bi doon dimbali. waaw man ba ñu tëj waaw xam naa ne waaye da koy tëj quoi. waaw buñ si waxul da koy tëj dox. ma ne jàmbaar amul ku ñu dimbalee am sëñ Abdou Khadir koo xool sëñ Abdou Khadir dañu woon jàmbaar amul ku ñu dimbalee am Abdoulaye daa seet sëñ Abdoulaye ànd ak bàyyam ñaari siège nekk ci salle bi sëñ Abdoulaye toog ci benn Abdoulaye toog ci benn bàyyam bëgg a toog ci suuf bàyyam na ko yaru na am na njàng baax na gërëm naa ko mu ne ko yi nga wax gëm naa ko waaye yar bi des na jàmbaar amul ku ñu dimbalee am ma dem seetaane bi ma seetaane jee gis Macky Sall ma ne kii de ni ñu ko bëggee néewal doole man dinaa bokk ci ñu koy jàppale waaw te dama seetaane woon rek ndax gis nga dañ koy néewal doole lu tax nga dañ koy néewal mais dama gisoon ne dañ ko doon néewal doole kaay ku jiite assemblée nationale sa doom nekk fi yor ñetti ministère ñeent nga ne moom ci kaw moom ci suuf moom jën yi moom géej gi lépp moo ko yor ci loxoom ñu ni ko na ñëw ñu laaj ko li mu yor lépp moom ko alalu sénégalais yi fan ak lan la ci def nga ne ko lu tax ngay laaj sama doom néewal doole foofu la mais est-ce que moom la ba muy laaj donc moment yi noonu est-ce que laaj bëgg a xam fu mu def alal bi la wala yaakaar na ni actuellement nii doom ji mu ngi jël poids te am na fu mu demee day nekk benn diva. waaw mais xam nga moment yi ba mu nekkoon numéro 2 PDS. est-ce que du place am la doon xeex moo tax mu jéem a. waaw mais xam nga ñaar yooyu man sama kumpa lay doon sa kumpa lay doon laaj rek ndax yow fii nga toll nii da ngay laaj. xaw ma sa laaj yooyu du ci ginnaaw ñu ne kon nañ gëm ne laajam xamuñu woon du ne ci ginnaaw. daa laaj rek ndax yaa ngi laaj. kiy laaj nag bu sañoon ñu wax ko. kiy ñaanit bu sañoon ñu may. mais da nga joxe interprétation léegi que da nga ne dafa dañ ko néewal doole si laaj. ñu ma ne ki laaj yaa ngi ma laaj nii tey su ma jógoon dóor la arrêt dama lay néewal doole ndax da nga maa war a laaj da nga maa woo pour laaj ma léegi moom it comme am na prérogative woo Karim laaj ko mais bu nee la bu ko wooyee pour laaj ko bàyyi bi ne ko génnal waroo koo laaj mais néewal doole am na ma ne kii dinaa ko jàppale commencé jënd crédit. est-ce que amoon na prérogative foo laaj ko jamono yooyu président assemblée nationale est-ce que amoon na droit woo parce que si projet annoncé la ko woo est-ce que moom amoon na prérogative yooyu noonu. waaw mais dama ne amul président assemblée nationale amul benn ministre bu amul droit bu wala nga ñëw toog mu ne la alalu réew budget bi nga wote loolu décembre nga nag lan nga ci tàmbali amul benn ministre bu amul sañ waxu dana ministre bu ñu ne ko yaa yor ci suuf yor ci kaw yor géej gi yor jéeri ji yaay napp jën joxe yaa yor courant bi kon lépp moo ñu koy jox benn dañoo ma benn bi mënul séddale juróomi gaal benn bi ñu toggandoo fukki cin léegi lu bon léegi ma ne man dinaa jàppale kii delluwaat ci suñu kër ci guddi gi wax sa xalaat am Sud FM 21h ma jënd crédit 2000 woote ni yot Adama wax ci bloqué bi ñu bloqué woon Macky Sall ne leen nag ala kulli xaal réew mi danañ ànd ak moom daal di tàmbali nag wecce bi moo am jëndee ko crédit dem wax sa xalaat Walfadjri RFM Sud FM Zik FM et cetera di ko def ba commencé am équipe kuñ naan Adama Dieng ñëw na moom it daa bëgg a def noonu ñu ànd kuñ naan Soye bu Guèye Touba ñëw na moom it daa bëgg di jàppale Macky Sall ci rajo bi bu may dégg ñu ànd am ci kuy jàppal Macky Sall ku ñu naan Abdoulaye Seck Sadaga woo ma këram ma dem mu ni ma maa ngi lay dégg xaw ma la dama fexe ba am sa numéro rek ma ni damay jàppale Macky Sall ci néewal doole bi ñu koy néewal doole ñu commencé ànd ma féete ci rajo yi di woote di ko def ba 2010 2011 2012 boobu amuñu lu ñuy financé jamono yooyu amuñu woon lu ñuy financé bi ñu demee ba 2010 2011 2012 astafurlah 2009 la ñu njëkk a dem élection législative élection locale. Tekkal Ngor Mbacke ñun man ma bokkoon ci liste doonoon 36e position Mbacke ñu am fa 1481 voix te lépp li ñu ko réglé li ñu ko lijjanti lépp pour mën a bokk ci élection yu Mbacke yi jiital ci Moustapha Cissé Lo Omar Ndiaye Angloma nekkoon 2e lépp matul 15 jours ñu dem am 2000 voix yu manqué tuuti parce que am 3 conseils. ñu ne bu ñu continuer dina baax ñu avancé ba 2012 président Macky Sall doon candidat ñu continuer ñun bu nit ñi daan ñëw fii Dakar place de l'Indépendance di xeex dañu daan ñëw am na benn keesu néew bu ñu daan indi keesu di ko teg di wax góor gi dee na keesu néew boobu man ak ku ñu naan Moudou Fall Kaala ñoo ko doon jëlee Touba di ko indi seen fajar. jëf ju ñaaw jooju loolu nga nëbb ko sax. déedéet waaye da ngay toog ci penc ni jëf ju ñaaw jooju ñoo ko doon. ma tënd dafa rafet a wax li ma ci jubloo wax mooy. du ma gàtt kees néew doomu aadama buy dund nga indi kees néew nag dee na suul nañ ko. waaw léegi li ma ci jubloo wax mooy dafa mat a fàttali nit ñi pour ñoo xam ne combat politique duñ ci gan
mën nañ cee yaru waaye duñ ci yeer lu lay itam bay gàtt ay question duñu ci gan kay jeexal lay wax duñ ci gan suñu bëgg-bëgg la kon tey ñi nekk si réseaux sociaux yi di saaga war nañu wax dara. bu laajaatoon yoraat keesu néew suba yoraat keesu néew teg ko ci kër ku mati doon rek waaye dama lay wax ne politique pour wax la lu mu laaj rek politique bi ñuy def lu mu laaj ñun ci côté communication ñu def ko defuñu ko woon pour ñaawal ñi faatu ndax ku dund faatu defuñu ko woon pour bëgg rey góor gi waaye dañ ko doon def pour yokk suñu communication pourtant liñ ci namoon am na partout dans le monde te lay nekk ci àdduna bi yëpp bu heure bi masaan jot dañuy ñëw du ñu topp kenn kees gi rek la ñuy topp pour déglu seen ay micro loolu rek lañ ci namoon tout le temps te lay nekk ci àdduna bi mën ñu topp mooy de communication la woon pour ñun mais defuñu ko pour ñaawal kenn wala pour yéene kenn dee mais nag communication dafa am ay feem ak ay système boo masaan ñëw rek taxaw sol sa xaftaan wala nga bokk sa matelas ñëwee bañ a topp mën naa bañ a bari ndax ñëpp a yor matelas ñëpp a sol xaftaan ñëpp a sol blouson mais boo ñëwee rek voilà waaw mère Gade xam nga mère Gade dafa jig boo ñëwee rek indi beneen feem muy lu raar nga yow nga bu keesu néew mais média bi yëpp yow ñuy singili d'accord loolu lañ ci namoon 2012 nga dugg si langue politique 2009 2009 ah 2012 nga nekk comment dirais-je ngeen nekk président 2014 nga dugg mairie Mbacké wala Touba mairie Touba nga def fa 5 ans def 5 ans liggéey la ngeen fa liggéey si 5 ans occupé ban poste nga doon liggéey ci cabinet maire bi laa nekkoon yoroon communication bi am salaire am lépp manqué moom dara macha allah muy suma xarit Abdou Lahad Ka baal ma profité ba pare doo ko wax ci xaalisu nguur gi profité ci moom nuyu ko ñaanal ko jàmm ndax ginnaaw yàlla bokk na ci ñi nga xam ne dañoo taxawoon te boobu mënoon na ni kii xale la doy ma ko fii dara waaye daf ma téye woon ci cabinet ba noppi nag faral ma sax nag faral buñ ma mosaan bëgg xam nga rek ñenn mag ñi dañuy dem ba jeexal ba pare bëgg a sis gone yi mun leen deen gone la waaye mbuusu gone bu ñu sol yàpp mag la bàyyi leen jàmmoor mën naa xëccoon mag ñi gone bu loxoom seetee mën a bokk ak moom man ko man sax daal ku ma saraxoon ma tibb ndax yaxi ku ko yëy nga yox yëkkatu yax léegi nga nekk si mairie bi 2000 ba 5 ans nga def fa 5 ans laa def démissionné jógee fa nga démissionné 2014 laa fa nekk 2019 war a ñëw fii boo démissionné woon nooy def ay démissionné ñëw léegi bi ñëwee fii amoo benn repère nga naa toog xool ba pare xool ankay mooy li ma la wax da nga ñëwee juste da nga ñëw en tant que politicien wala nga ñëw taxaw fii dama ñëw taxaw nee naa la fii dama ñëw taxaw lu yàgg xool dëkk bi xam nga dëkk mënoo ci ñëw rek def politique kenn xamul dëkk bi xamul réalité dëkk bi xamul booy def politique fooy jëm bi ma ñëwee dama taxaw xool waaye nag bon kañ du bàyyi pax ndox du bàyyi yoonam damaa ñëw xool dëkk bi 3 mois mairie bi fi nekk gis ni suma xarit dafa am doxul demul ceeb dikkul mbay laal ma tiire mosul a jege déedéet damaa daan tiire damaa nekkoon fële di lasper yor lasper di dóor sa dóor yi saxul parce que moom kenn dégg mu si daaw ñu la dégg si yooyu moom ngay dóor ay lasper mooy li ma la c'est-à-dire boobu soobu ma ci politique ba mën di wër ko ñaar yi da nga ko doon kii noonu rek soobu ma 3 mois bu ma ko def ci dëkk bu toll nii Kër Massar ñu xam ne 25 hectares bu ma fa def 3 mois ñu xam ne mais ci sama biir 3 mois rek laay wane ne gan gi ñëw na te gan gi dafa tëree gan gi bu fi defee 1 an ñëpp daañu xam ni ñëw na 1 an laa appoon sama bopp laataa may def 7 mois ñëpp xam nañu ñëw na ndax ñi ma doon ñi comme ni ma koy waxee ñi doon def yi fu temps booy di mu bëgg dama taxaw bëgganteeg ñoom ñu dem tuuti am ci ñoo xamante ni si maa ngi nekkoon ak ñoom ci kuréel di leen fréquenté xëy daal di bàyyi naa foo mu bone mooy ñoom kii nu mu tudd mooy groupe dina bëri nga doon voilà non ñi ma doon fréquenté man du ma raconté ànd ak ñoom waaye yow ànd ak ñoom doon fréquenté daaw dem ni de TV mooy fréquenté loolu mooy fréquentation ñoom si ngóor defal nañ la teraanga wax dëgg yàlla ñu doon tijjil seen micro tijjil la seen studio non dangaa jum maa leen defal man maa leen defal teraanga non man nga fa yoroon sama xam-xam yóbbu ko fa invité ay nit ñoo la permettre quand même nga am cadre boo ko defee sàkku ma ko ci ñoom dañ ma invité émission ma dem def fa émission ba jeex ñu moom pourquoi nga ñëw di ñu animé weeru koor bi dañuy soxla ay oustaz dañuy soxla ay kilifa pourquoi nga ñëw di ñu animé damaa gàntaloon mais finalement comme gan laa fi boo ndogoo da ngay wéet amoo foo naa ne ji ataaya xamagoo kenn ma ne naa fay doxantu ji mooy fréquenté nga leen attends xam nga leen sànni fa leen nekk sa yoon nee naa la fréquenté naa leen dina la wax yu ñaaw ma fay dem mais loolu ñaaw na itam da nga naan di leen tontu man moom du ma njëkk a wax lu ñaaw man sama àdduna du ma ci njëkk a wax nit ku la defal teraanga mun nga bañ a non attends man maa leen defal teraanga du ma ci sori nag sumay xarit nañ waaye nag man bu ma laaj noo ma laaj damay tontu donte sumay xarit nañ ma fay dem di leen invité ay kilifa ñuy def noonu ba koor gi jeex ñu ni ma continuer
am na émission bu fi nekk war nga ko mën a animé bon ma kon ne di leen animé émission bi sàkkuma ko utuma ko teraanga amu ci du fay du lu ñu waxaale du lu ñu waxtaane bon man maa amoon sama choix rek comme defaguma fi benn temps bi bëccëg gi laay dem rajo semaine bi 2 fois laay dem émission 2 fois laa fi am ci semaine bi mais yi ci des mën naa fi passé suma temps may ñëw di leen defal émission di kon ne boobu émission boobu Kër Massar bi yëpp commencé ko xam ñoom foofu lañ la dimbalee na. non attends ñoo fexe ba ñu xam. non moo xam nga yàgg na fi. te cadre bi ñoom ñoo ko teg. ne la kaay waaw mais xam nga bu dee turu émission boobu yàgg na fi ah léegi ba mu fi yàggee naka lañ ko doxalee woon ba xamuñu ko mais man dama ñëw doxal tuuti ñu xam ko kon ci kan la ñeen ñi sax naan est-ce que du Pape Ngagne Ndiaye ko formé ndax ay question ak ñeme gi mu ci ñeme comprendre nga bon biñ ca jógee biñ demee ba nga xam ne nag commencé nañ xamante dëgg dëgg wax bi ñaaw yi ci laa jëm ci laa bëgg a dugg fi ngeen mu jëm moo ñaaw. ci laa bëgg a dugg biñ demee ba xamante bon mel ni yëf yi léegi force la par force damaa war di ñëw waruma war a dem feneen ma jékki-jékki créé benn site tuddee ko Gis-Gis TV Gis-Gis TV ñu ne pourquoi ma créé site pour mu nekk fii di ma leen man du ma mbabalu kenn bu jógee sangu sol ma man du ma kilootu kenn bu borom jàngoo sol ma wala mu sangu sol ma man du ma servi kenn ba foo yëkkatee sa xar na ma demal sàmmaale ma man je suis libre maa moom sama bopp maa ibbi Gis-Gis TV di ko doxal ibbi mu ko sax woon bu njëkkoon pour classe kenn wala pour concurrence kenn waaye bis nga ko tey sax damaa bàyyi foofu ma doon ñëwatuma pour ngeen xam ni kenn moomu ma man bu ma juddoo ba tey ginaar nenu ma bëy wasinu ma nit a ma jur te ñi ma jur ñu am fayda nañ te def ñu ko ci man ah loolu nag boo ko waxee sénégalais day jàpp ne daf laa war a classe sànni ñu sànni 5 missiles ma delloo leen 3 sànni 5 missiles sànni xam nga say tontu moo wër kër ma say tontu la ñëpp dégg mais samay tontu franchement man bi ma déggee say tontu dama ne waroon lii ñaaw na trop mu génn si gémmiñu Modou Fall vraiment du ma ci jaar parce que mënuñu ko wax si xam nga mais ñaaw na lool xam nga ñaawul ba ñu koy ñaawul ba ñu ci ragal a jaaraat non non sërul rek ngay def sërul ngay def non loolu ma sa jaar si rajo nga xam ne luy dëgg gi tey dëgg mooy sama maam daf ma jàngal lu am solo dañ moom wax bu xamoon rakkam du juddu ma ne ko maam luy rakk wax mu ne ma tontu dañ ma wax bu xamoon rakkam dañ la wax nga door a tontu waaw d'accord nee naa la man du ma cokkaas d'accord waaye damay posté koo mën a doon nag loo mën a mel jikko joo mën a am mën nañ ci ànd léegi nga jël sa yoon boobu wala yaradikul bañ koy wax xamante ni bañ koy wax mën maa ànd ak yow waaye nag waxtu woo jàppee ni damaa doon sa muket boo xam ne da ngay sangu fomp ma pour mën a sol say dàll ma lay arrêté d'accord léegi bi nga jógee si loolu nga jël sa yoon boobu man avant ma ciy jógee sax maa ngi woon sama yoonu bopp c'est-à-dire man du ma seen wax ba ñu womat man du ma gumba man kenn du ma womat man damay womate du ma gumba te damaa fexe ba àdduna bëri ma ci patron comme naan Modou Fall maay patron maa koy xëyloo maa koy wàcciloo ah Omar Top mooy sa patron Omar sama nawle la di suma xarit bu la neexee ñu sóobu ci waaw lu mu la jëndee sax yow bu loolu tam bëgg naa ko xam ne du ma man du ma kuy jaay mais ñaata la la jëndee su ma lu la doon defal Omar Top defal na la su ma doon jaay dañ may xëccoo man su ma doon jaay ci marché bi su ma doon tàngal poobar ci marché bi kuy attaay man ngay jënd soo bëggee sa attaay neex Omar Top ñu bari dañ naan léeg-léeg day question boo xam ne dañ ma koy sax posé ci mbedd bi lu tax nga ànd ak Omar Top politiciens yi fi nekk yow kilifa yi ak niveau bi nga am nangam. non kilifa la loolu moom war nañu xoolee voilà comprendre nga Omar Top yéen a am sens su ma wax li ma ànd ak moom waxaguma ko ci benn rajo wala benn télé Omar Top dañu xamante 2019 man nag yàlla damaa dimbali ba at mi li muy jeex 12 mois yëpp benn bis laa ci am man awma tabaski awma korité awma 31 awma 24 man màggalu Tuubaa rek laa ndax xam li ma Sëriñ Tuubaa defal man soxna si ma takk jour màggal la ñu xamante daa màggal si jóge Dakar ñëw màggal si Touba ma gis ko mu taaru ma jël ko li gone yi naan jël macha allah ma jël ko ci bisu màggal bis bi del si déwén ma may ko première cadeau ci bisu màggal daal ne bu dee li may def dëgg la naa ci am doom bu góor tuddee ko Sëriñ Tuubaa ñu dem ba déwén ñu ne màggal weere ci des ma am doom bu góor tuddee ko Xaadim Rasul wërsëg am ci alal yu bari nag ci ngénte la fu nekk xaalis jóge moo fa ñëw ci ndawtaan ak suma ñàkk boobu
ma yëg ni kon man li ma doon wax dëgg la at mooma muy 2019 boobu ci la Omar Top màggal si Touba romb kër yëpp ñëw sama kër dama yow laa daal te at moom la ñu xamante fekk lu ko jiitu gisee na ni moom nag ànd politique ma ne ko paree bu ma pour politique Kër Massar am ay xale yu ñu violé suñu koñ xale bu am 4 ans fii Kër Massar mu ñëw fa jàppale famille bi jàppale leen ci wàllu justice jàppale leen ci kaw ma ne ko loolu lépp c'est bon fekk maa ma ca woo ma ne ko muy politique Kër Massar dama ci bëgg a tey mu ñëw màggalu Touba romb kër yëpp romb kër sëriñam romb kër gorom am na fa soxna yaa ngi dégg ñëw dal si suma kër ma woo sama famille ñëw toog man leen lu yàgg mi ngi bëgg ñu ànd politique Omar demal nga ñibbi dalal sa xel su ma ñëwee Kër Massar daañu ànd sans condition ndax man nag bis bi gën a rëy ci man mooy bisu màggalu Touba nga romb ñëpp ëtt yëpp ñëw ci sama ëtt bu xew bii nga mënoon dem ëttu sëñ Fall mënoon dem ëttu sëñ Mourou Moustapha ma ne dem fu ne bis booba ba tey nag ba ma nee waaw ba tey néew ma déet Omar Top su ma nawle la su ma xarit la tànk mu ngi def politique Kër Massar man Modou Fall moom laay àndal tànk mu ngi def politique Kër Massar man Modou Fall moom laay àndal bu doon jaay ceeb Kër Massar yoroon magasin ceeb bu may jëndal sama waa kër ceeb magasin bi laa koy jëndee. est-ce que ànd ak nit ci politique xam on parle de politique waxuñu ay wax yi ay gaañoo wala relation amicale wala leneen on parle de politique bu ñu waxee politique ay conviction la politique ay idéologie la politique combat la pour fi nga xamante ne foofu nga dëkk nga doxal ko est-ce que tey nit romb na kër gorom romb kër sëriñam ñëw dal sama kër Magal Touba c'est une raison pour ne kii moom mooy sama leader à la fin lan nga gis Omar Top ànd ak moom. loolu ëpp na raison koo xam ne bu ko neexoon daal jël sëñ Fallou bu ko neexoon. c'est tellement léger alors yow choix bi nga def choix la boo xam ne parce que waa ji ànd nag man si bàyyi na kër yëpp ñëw na sama kër. dal fa def na ma nawle. léegi man question bi foofu lu muy ñëw mooy ndax benn leader politique bu Kër Massar fii bu jógoon màggal bi di ñëw sa kër ndax di nga ànd ak moom. suma xarit lay doon ànd kay kenn laa ko mën a defal ci politique fi mu ne nii benn leader bu ñëwoon sama xarit ngay doon dinaa la def nawle nag. donc raison yooyu solide na pour yow pour nga suuf. lu ma gëm la keneen ku jóge woon fii ñëw daal sama kër tuuti mooy lay yamale ak keneen waaye nag du tax ma ànd ak yow. benn nit lay àndal ndax benn nit laa waaye ku ko defoon dinaa la nawloo téye la sama fukki loxo ak juróom ndax nawle nga ma def Ndakaaru Touba dafa sori Touba buntu kër yi bari na. nga ñëw romb kër yëpp bëri ci man. d'accord ci man mu ñàkk solo mi. d'accord même si mais quand même dama laa war a téye sama fukki loxo ak juróom ak voilà dara gënu ko rëy léegi nag bi loolu amee ma xuus ba ci biiram gis ni nit ku daal la aw ma habitu sax tagg nit ku yaru la waaye en même temps nit ku fonk kàddoom Omar Top wala du Omar Top nit ku fonk kàddoom moom mooy rek da ngeen xaw a nuroo jikko rek moom it day sonn day xeex. xam nga. waaw mais suñu bokk jikko boobu sax xam nga dafa am lu ngeen xamul gis nga jaani ñàngoor léeg-léeg nga dégg ku ne diw jaan da ko mat li nga war a njëkk a laaj mooy fu mu ko laal jaan boo ko laal du la mat salaan li muy gaaw a nàcc boo ko laal du nàcc loolu olof yi naan salaan gaaw naa jooy waaye boo ko rombee du jooy Omar Top ku xam dangaram da nga koo cokkaas côté boobu dañ ci bokk jikko alhamdulilah waaye noo mën a mel mën na ànd ak yow ci sa jikko beneen bi ci des li ma gën a dalal sama xel ci politicien bu mel ni moom muy ndoxum politique mii xew moom sa googu ci muy ne la damaa jëm Kër Massar village nga dem Sotrac fekk ko fa kii sama bokk Omar Top bi ñuy wax wala man kay loolu ànduma asom xaw ma suba ñu gis ko mu ñëw ànd ak waaye li ngay def nag yow tamit. non gis nañ fii nii. c'est point de presse da nga naan asom Omar def point de presse. képp président Disney moom lay àndal. moom lay àndal président Disney asom moom mu koy dem ni sam. c'est-à-dire xam nga moom moo wax ne ku président désigné moom lay àndal. waaw ma ni président désigné àndul ak moom. te moom ko def point de presse la. waaw ma ni Omar rectifier li nga wax léegi nii. Omar Top bu defee point de presse non man nag sama àdduna waxti arrière bokku ci. waaw ba pare li fi waat moom. non daal di wut fu ma tëdd ñu gas ca wet bi moo koy gënal. waaw ba pare arrière ci. déet bokku ci sama àdduna ndax Fall laa sant Jéeri Joor Ndella Fall sama maam ca Thiès. ba ko tubaab ba ne kenn du fi jaay jaam nga ne ko man moo ma leneen lu jaay jaam oo may tool oo ma bureau
jaam laay jaay jaam ñu woo ko ñëw ne ko dañ koy bundu xatal yeew ko fukki tubaab ak juróom wër ko yeew ko mu dagg bu mi génnee paaka dagg jam tubaab bi xotti ko ba dagg seen ba mu noppee lam ca teg mooy dee wuute ko moom a gën a li mooy tëgg. lii wax ma ci arrière amul Google wax ma ci arrière. wax joo xam ne jël ko yaa ngi dégg Omar Sow bi ma wax sama maam mais nga topp histoire. histoire boobu daa bëri version déedéet ñoo daa bëri version. mais nga topp histoire mais man version bii ma ci téye. laa gëm ni mooy dëgg. beneen version bu mu doon damay jàpp ne ku ma war a werante. en tout cas werante it mën naa ko. léegi nag Omar Sow mi ngeen ni moo def point de presse pour ñu bañ a génn foofu. wax ni du ma ànd ak ku dul ko président jox récépissé bi. désigné waaw. ba mu koy wax. wax loolu rekk ko waroon ba mu koy wax. toog ne du ma ànd ak ku dul ki président jox récépissé bi rekk moo ko waroon bi mu soppi ko wuti récépissé boppam wuti récépissé rek ko war Omar Sow ba mu koy wax moom seul moo ko wax mais Omar dafa am ay nit Omar dafa am famille Omar dafa am njabootu politique nga toog ne man lu président def neex na ma nga ñibbisi sa njaboot na la déedéet lu président def du la neex président bu la joxu récépissé bi da ngay dem uti récépissé nga demal sa bopp ñun loolu la ñu gëm ñun ñuy ànd ak yow. waaw kon ni ngay wax ni ñuy sama ndox moom. comprendre xëy na ñoom problème boobu. kon léegi moom gëm na li mu wax. gëm na li mu wax. waaw te loolu la fas yéene. waaye nag dafa am leneen lu ko ëpp doole ci ginnaaw. non loolu prétexte la rek loolu. ndax nit ki. non attends nit ki. non loolu ay prétexte la Modou Fall fii la président taxaw ne du ma def 7 ans 5 ans lay def xëy benn journée conseil constitutionnel moom ma ko may yooyu ay alibi la rek. daaneel ci Omar Top dem ci président fépp laa mën a. nit ki boo jëlee sa engagement. ma daaneel ci Omar Top dem ci président. ñu nit ki ñetti xaaj nga benn bi sa bopp benn bi say mbokk benn bi sa borom. waaw mais comme ba muy wax ba ngay wax. léegi bi muy wax loolu xaajam la wax. non ba muy wax. ba muy wax booy wax nag bu dee booy demee bay wax. kaw comme ko ñetti xaaj nga war ngaa consulter sa base consulter sa ñetti xaaj yooyu ba pare balaa ngaa jël engagement. ba léegi wax ku koy waaj mu naroo ko wax taal cuuraay may xeex ku koy waaj naroo ko ba waxaat ni wax taal cuuraay may xeex ku koy waaj naroo ko léegi sama maam daf ma daan wax léeg-léeg nga gis waxkat bu ñuy jaawale koy warax ma ne ko wax jurul paraxee mu niroo ki cax da ngay takk tiki tekk na ko ci te kàcc di ci rax. ma li ngay def nii jëw moo fekk. waaw ba tey ñu ànd waxtaan rek say yi ngay def nii kañ ñu ànd waxtaan rek allons-y waxuñu pour nga dem fenn ndax boo génnee studio bi émission bi jeex waaye ñu toog di waxtaan rek bu laajee teg attaay ñu teg non man damaa xam ne yéen da ngeen garaaw fi ngeen nekk di wii di liggéey pour génne ma sama xam nga fi ma teg sama bët foofu laa war xam nga garaaw gi li ngay laaj rek lay tontu te soo ma laajoon fi toll ci Omar Top ma naan la bi ma demee Ziguinchor lekk naa fa mango da nga naa ma laaj ma la loolu léegi laaj ma ci Omar Top may tontu ci Omar Top nga ne ma da ngaa garaaw léegi wii laa bañ loo bëgg ñu wax ci Omar Top bi muy wax moom Omar Top sel moo wax jóge fa ñëw ci njabootam ñu ko c'est pas bon dëgg la de ku gëm say kàddu nga boo sañoon loo wax def ko waaye waxu tey bii ñun ñi nga xam ne ñooy say njaboot yàgg ànd ak yow gëm ni loo nekk dañ cay nekk ñun bu ñu sañoon da ngay demal sa bopp bu ñu sañoon da ngay utiliser parce que xam nga loolu am na lu mu wàññi lu bëri. Omar dañoo defaral Omar dañoo defaral Omar. non dafa am loo xam ne dafa am bokk si nit loo xam ne am na koo xam ne mu ngi toog fële def ni croiser les bras di xool moom loolu la ci am doo ko dégg mu nga mais day xool rek champ politique bi muy demee mu toog fële di xool xëy na nit ki nawee na ko kàddoom. dañoo xam nga lu tax ma la dañoo. xaaral rek nawee na nit ki kàddoom mais bi kàddu gi woroo moom si la jël décision zappé boole ko si. ndox moomu gars yi di raxas su sangoo mu sangoo si xam ne kii sangoo na si mu continué xool leneen. waa léegi loolu day wàññi nit. waa léegi ki ko ci naayee woon kàddoo bi mu waxee ba pare mu gis leneen am mu zappé boobu ba tey wax daa guróon Modou Fall daa tuguroon ci plateau pour mu leer kooku na dellusiwaat na xam ni Omar la mu waxoon lëggam ñun ñoo ni ko déet. na dellusiwaat na xam ni Omar li mu waxoon lëggam waaye ñun njabootam ñoo ni ko déedéet dañuy dem xeexi ndax politique xeex la politique combat la. politique wuti la ndax olof dañu ko ñaan ñàkk boo jëndee am. loolu nekk benn point boo xam ne peut-être am na lu mu wàññi si yéen ñu ne déet mu jaral leen dem ba Touba xaw ma Tivaouane AT xaw ma. ADT am na defar Tivaouane. donc loolu yéen si dugal Omar Top. ànd defar Tivaouane ànd defar Tivaouane waa mais ànd defar Tivaouane récépissé la comme ànd defar Touba comme ànd defar Dakar comme ànd defar Ndar. xam nga xel maanaam. récépissé la d'accord Sénégalais lambda bi ngay waxal maire bi toog këram xëy na bëgg na la voté la bëgg na booy bu élection jotee mu voté la mais bu ñuy gis ñuy waxtaane Kër Massar dégg na kat am na boo xam ne Touba la tudd kooku est-ce que moom ci biir xelam jàppoo ne moom lu jëm si Touba moom lu jëm si ànd defar xaw ma Tivaouane est-ce que du jàpp ne ñun ñu ngi wax kii maanaam
élément de base yi ngay wax nii di ko expliquer nit ñi muy leer si bopp yi est-ce que jot na am explication yooyu yu mel noonu pour mën a parce que tamit kenn dina Omar Top deful dara Kër Massar. ki la nar a woteel. xaaral rek parce que loolu dafa ëlëm ñu bëri loolu dafa nekk loo même en terme de pourcentage li nga xam ne am na ko au niveau de Kër Massar mën naa ne bett nañu bëri vu durée bi nga xam ne def na ko sur le terrain dafa constant ñu gis si résultat yi mu génnee mu am loo xam ne lu bëri dafa def lu baax. évolution en dents de scie lañ foog mais dafa après dafa def en feuille de paille lii la def carrément résultat yi loolu la wane léegi nag loolu ban conséquence ngeen si tiré est-ce que du njuumte bi si wàllum parole yi est-ce que du njuumte bi si récépissé ba maanaam loolu est-ce que toog ngeen xool lan moo suñu defet bi lan moo ko indi. ki la nar a woteel boo yoroon récépissé ànd defar Gambie mu woteel la. ki la nar a voté. waaw mais bon gis nga peut-être yéen dañ koy jàpp. bàyyi ma ñëw kan ngeen di xam ne kii moom war a voté. laaj nga bàyyi ma tontu laata ngeen jël yëpp leen si oto indi leen est-ce que voté nañ leen. baal ma tontu ci laaj bi. parce que moom toog na fi wax ko jël naa des moyens yóbbu na ay oto yi. non moom dem na maa toog oto yi di dem di ñëw mais après au finish. ki la nar a woteel boo yoroon récépissé Gambie mu woteel la ngeen ànd defar Gambie wala nga ne ànd defar déeni biram ndaw ca xorom sa mu woteel la c'est-à-dire xam nga mbir mi lan la ndax récépissé bii di ñëw ñun mën nañ ko communiquer ba jaay ko waa Kër Massar ndax récépissé bii ñun suñu porté combat bi dinañ am communication bu doy bi te xoolal Kër Massar Nord bi leen woon temps wu communiquer see base bi ba ñu xam ne lii lañ war a mais nangu nga ni Kër Massar Nord bi yépp demoon nañ ba xam couleur bi nu mu mel vert di tax ADT moom nangu ngeen ko communication bi jàll ci couleur bi ak récépissé bi loolu moom lu ñu nangu la léegi nag amaana. réussir nga sa communication mais 100% amul benn résultat. ankay. d'accord lan mooy njeexital. voilà Benno Bokk Yaakaar. noo ko expliquer. Benno Bokk Yaakaar 503 entités la parti mouvement 553 Benno Bokk Yaakaar mu am 6000 et quelques voix 6000 juróom-benni junni yu teg Omar Top Sel ADT moom Sel moom képp rek dong dem am 1236 kooku bu amoon. kon doy la woon ngeen loolu. non ata ëpp na. kon baax na yéen seen résultat est kuy natt sa bopp ku doon natt sa bopp nattoo ci biir kuréel goo xamante ni si mat na tey yow benn nit yow miy kase yow benn nit bu fekkoonte ni tey juróomi téeméeri nit ak ñett dañ lay sot yow kenn nit ca biir nga rey ci junni nit ak ñaar téeméer ak juróom benn da nga koo xeeb. kii Modou Ba daf la neex nag yaakaar naa xam nga il faut nga tudd rek sénégalais yi ñu déglu bu wax ñu leerul dañ naan Modou de la wax leerul Modou de wax na waaye ñun la wax comprendre ñu rey nag ñëpp ko xam rey naan ak lekk yam ñëpp ko xam Modou Fall Oumar Top comme ni ko Stan waxee léegi yàgg na si langue politique Kër Massar yàgg na di def surtout côté social parce que xam nañ ko am ay moyens macha allah te mu ngi koy defal population bi tey lii mu taxoon mu ne àndul ak ki nga xam ne moom la su président tànn n'est-ce pas àndul ak moom dafa bëgg samp dënn boppam c'est parce que dafa amoon confiance que ne waa Kër Massar moom la ñu àndal Benno Bokk Yaakaar bu nekkee 1000 nangam entité te bu dee Omar Top moom mooy le gars crédible bu ñu gëm waa Kër Massar Nord gëm dañ koy fal. waaw mais kan mooy dem combat naan damay jëli défaite. non mais je veux dire li ngay wax nii. li ngay booy dem doon damay jëli défaite. xam nga fan laa koy waxee teg rek. non dafa naan li tax may wax mooy que ne li nga jàpp ne loolu moo waral comparaison bi ngay def que ne Benno Bokk Yaakaar dafa am 6000 nangam moom mu am 1000 nga bëgg a jël résultat boobu noonu def ko ndam parce que ñi ngay xeexal dafa am dañoo bëri doole. te yow doole boobu xamoon nga ko balaa ngaa soobu si langue politique bi dañ ne woon yaa ngi ëpp doole. xam nga ñun demuñu woon pour natt doole Benno Bokk Yaakaar ak suñu doole. waaw dañu demoon pour def suñu warugar. moom nga def léegi natt bi. non da ngeen demoon ndax da nga koo xeeb. waaw yéen a xeeb 1236 yi. man leen lu tax ngeen xeeb ko. parce que benn nit lañu. parce que li mu doon woote la avant campagne bi. ma ne li mu doon woote la avant élection. mais avant xam nga boo nee li mu doon woote day leen da cay jóg. Omar benn njabootu Benno Bokk Yaakaar njabootu président Macky Sall njëkk li ko Kër Massar bi yëpp xamee woon mooy social ba tey jii may waxee yow tey doon jeudi ci la nekk ñëpp moom lañ ko xamee
muy def social ba benn instant ñu ne ko pourquoi nga def politique mu commencé def politique di def politique ba élection locale yegg si mu jàpp ne Benno Bokk Yaakaar mën nañu ko jiital jox ko récépissé mu ne waaye bu ñu ma joxul récépissé bi tamit président Macky Sall lay jàppale comme ko jox dinaa ànd ak yow ñu jox keneen madame ministre Aminata Assome Diatta mu demal boppam ci coalition boppam am 1236 ngeen toog fii di ko jox. 1236 waaw. parti Gala amoon na question. waaw ëpp nañu xam nga yow doy ngay wax. joxal Gala c'est-à-dire non si toutefois yéen ñi nga xam ne yéen lay lay mbir si toutefois ngeen jàpp ne doy na leen c'est bon. ëpp nañu xam nga nit ñi bu ñuy wax fu ñuy waxee mooy vu la place bi nga xam ne nit ki doon na ko occupé sur le terrain nit ñi foofu la ñuy waxee. vu Karim vu poste vu que ne tey avant que Kër Massar di nekk nord ak sud moom mun naa ne sillonné na Kër Massar. carrément. nit ñi foofu la ñuy gisee. maanaam tey ku tàmm yenn paan boo yenoo si du la sonal. carrément te moom dafa ñuy nekkoon ci paan bi nag yenn paan bi maanaam Kër Massar lépp nekk ci fu ne ngay gis ay action mu dem ba nag léegi ñu xaaj ko ne léegi sillon la léegi nag léegi Kër Massar nord képp la. xam nga yow nga am problème pour am kii Kër Massar nord loolu mënoo leen ko justifier. xam nga mënul si ku la war a kii bu amee bu gàmm sax ñu la voté kon gars yi nar nañu ko woon. dama ne yéen surtout yéen ñi yor wàllu communication dina la dàqale parce que li nga def nii baax na. boo demee xam nga Omar toog deful woon alalam Kër Massar pour bëgg Kër Massar voté ko. déedéet bëggoon na ko ñu voté. non attends Omar Top bëggoon na nekk maire Kër Massar. laaj nga dooma poñe na ma force li ngay tontu mais loolu la quand même. li ma bëgg a tontu rek li ma bëgg a tontu. li ma bëgg a tontu laaj tontu daal Omar Top deful woon alalam Kër Massar pour waa Kër Massar voté ko. peut-être. da doon def alalam Kër Massar pour devoir la ba politique dam mais lam si jublu mooy ñu voté ko. déggoo ma nekk maire Kër Massar. waaye bi mu demee ba dugg ci campagne bu sa yoon nekk maire Kër Massar ndax dafa am ambition am yéene mën a yóbbu Kër Massar fu sori nag fu sore wuuteeg ñi nga xam ne dañ naan nawet bi ñëw na côté seen ak denc leen seen i bagages ndax bu tawee duñ ko fi Gala bul tooñ. yaa ngi dégg léegi nag lépp solo mooy Omar Top ak Aminata Assome Diatta di benn njabootu président de la République ñoo bokk ndey ak baay loolu tey la. dama ne musuñu mais révélation yi dañ loolu tey musuñu ñàkk a bokk ndey ak baay pour bul déconné. ñoo bokk ndey ak baay mais fi mu toll benn ambition la ñu xam am ne tey ku leen ne woon Omar Top mu ngi benn bokk yaakaar ba léegi dañ naan. man ba ma ko laajee noonu mu ngi benn dama Omar Top il était trop confiant que ne récépissé bi du génn ay loxo. fi mu toll benn ambition la ñu am si moom il a dit le président de la République trahir. fi mu toll benn ambition la ñu am waaw mooy ban président Macky Sall recevoir na leen waaw. ñu ñëw toog mu ni leen dem leen ngeen ànd liggéey ci département bi yéen laa fa am nekk leen benn Omar Top ak Assome Diatta joxante loxo te seen joxante loxo du jur jàmm ci ñeneen ñi nga xamante ni si ay ngàtt gi ngàttaati ngeen Assome moom si Assome mën na liggéey Assome it boo ci bëggee ma yaat Assome mën na liggéey dal na xam na li mu bëgg tey ngeen xam loolu li président bu loolu xam ngeen loolu président bi mu ne dem leen da ngeen waroon dem noppi dem xam nga ngeen dem ba mu dëgër këcc président ne ngeen di acca léegi nañ dem ku baax la ku dal la ku kii déggoo ma déggoo ma Kër Massar ñu ngi leen di déglu déggoo ma Assome mën na liggéey mooy géej gi am na ndox Assome Omar seenu ànd du arrangé ngàtt geen ngàttaane geen yi ci ginnaaw bon d'accord léegi am nañu benn question boo xam ne mu ngi jógee si Gallo na ñëw waaw moom si question bi sëñ Modou moom dafa mel ni daf ñuy jaay ne dafa def communication. mais yéen a ngi koy jënd de bàyyi leen ko mu lamb de yéen a ngi koy jënd de bàyyi leen ko mu lamb de mais aw santaane parlé dafa mel ni yéen ak Omar Top da ngeen am problème de communication interne parce que boo déggee des fois Omar Top génn def benn déclaration en tant que leader retourné wu ci base am ñu contredire loolu day mel ni communication interne dafa des te en plus ñu bëggoon nañu xam aussi est-ce que yow ba ngay ñëw fii nii tey ku mel ni Omar Top sa leader am nekkoon na au courant wala jot ngeen si waxtaan pour wàllu communication bi. c'est-à-dire man politique du ma ci def politique Kër Massar du ma ci def lu Omar Top yëgul su ma yëgee ca kaw nag la may def man maa koy suwax politique Kër Massar du ma ci def loo xam ne Omar Top yëgu ko su ma yëgee nag dem ca kaw di xëccoo ñu ca kaw lu ma cay def sama suwax lay doon su boobaa yow bi nga ñëw fi yëg na waaw waxu la bul dem man Omar Top fépp fu mu yëg ni dama fay dem moom day nekk à l'aise moom ne xelam di dalee ci man ci côté communication non tey bu ñu demee dina yëg ni bari na loo xamante ne si jàppoon na ne du leer na xam nga leerul woon ci ne ñu bari dañu wax Omar Top daa wax ni ku ma lu ma récépissé bi ku jox récépissé bi ma ànd ak moom wax naa leen li ko und benn ñaareel bi
ñu bari jàppoon nañ ni da doon def alalam pour peek nit ñi Kër Massar déedéet social ne ci deretam pourtant keroog mu ñàkkee keroog la dàq def social kooku bu doon da koy def pour peek day téye loxo tabaski gi joxe na ay xar tabaski daaw li mu ko defoon moo ëpp de li mu defoon Dégguma, tabaski daaw moom li mu fa defoon du ko defaat du ko def tabaski bi waaw xam nga loolu nu melee heure bi daaw fekkoon na muy taw te ren tawagul fii Dakar waaw tontu naa wala ma tontu déedéet loolu du tontu taw yàlla moo ko yor tabaski waaw kon tabaski Omar topp ak daaw yàlla ren yàlla dafa am léegi lu attends tabaski daaw la mu defoon defu ko ren daaw heure bi yàlla daaw da ngaa communication daaw heure ak bi communication bu doy waar gars yi ku nekk di rang di bind ay lettres daaw heure bi yàlla taw na 50 000 communication bi yëpp si kii bi communication bi yëpp ñun la woon mais ren dëgguma ko maa ngi doon xaar seen 50 000 sax communication bi yëpp ñun la woon ñun dama ni ren li mu joxe ci xar 50 000 ko daaw te may leen ma fi ak suba waaw li mu joxe ren ci xar buñ ko gisee da wax mais 50 000 ko daaw gisaguñ ko en tout cas déggoo ma jotagul on n'a pas vu gisaguñ jotagul ndax dañuy dugg ay élection fi mu toll nii rek dañ naan ko lépp looy defati ci période bi ñu toll nii dëgg la social baax na waaye nag na dugg ci kàmbu Benno Bokk Yaakaar ndax dañoo jubbi élection d'accord léegi te dafa am gars yu fi nekk ay ngàttaati geen yoo xam ne mënuñu lu bari defuñu dara li ñuy def dañ ciy làqatu li ñuy def dañ koy làqatu te ba barki démb sax lënd bi ñuy séddale seen conseil ay xar dañ doon nëbbatu xaw ma yëg ngeen loolu am déet dégg naa jënd non waaye yow askan wi yor mairie lay waxal nga ama ñan nga bëgg a waxal waaw mairie Kër Massar bu leen neexee ngàttaati geen yooyu nga xam ne 6 mois def na ko munu ginaar tabaski bi sax mënu koo defar géttu xaar looloo mat a waxtaane nañu pare seen ba pare bi toogoon fii si plateau bi après élection yi ne bii mooy dernière chance si Yewwi Askan Wi si Benno Bokk Yaakaar je pense surtout vous vous en souvenez bu ñu ko investir non seulement day demal liste boobu mais day quitter li nga xam ne loolu tax ñu lay laaj ndax waxtaan ngeen. léegi man loolu moo sama problème boo ñëwee fii di wax li ngay wax ni ay Assome Diatta ak Omar Top dañu nekk nii nangam ça me pose problème. waa léegi Omar Top dafa toog fii nag bii mooy dernier sens am. bu ñu ko investir. waaw déedéet. loolu tax da ngeen demaat. waxul bu ñu ko investir de. Dani. fii bi muy ñëw ñoo ànd maa ngi toog nii. ci waaw Dani. élection yii di ñëw. man maa ngi déglu président. man maa ngi déglu président nag mën nga ko jàngee ñaari sens maa ngi koy déglu pour bu ma joxul ma génn maa ngi koy déglu pour lu ma wax ma def ko léegi da ko déglu pour lu mu ko wax ma def ko mu ne ko continuer di ma jàppale sama confiance ci yow tey la waalu gën a ay mooy Fall vidéo yaa ngi fi dañ koy loxoti léegi xanaa déggoo ma nee naa la ay wax li ma ci ragal bëriwul d'accord ñu bàyyi Gallo mu posé Gallo bismillah waaw man damay duggaat ci communication interne bi rek. parce que dafa am solo nag. parce que leader moom déjà nit ñi fu lay gën a naawee mooy sa communication interne maanaam yow ak ñi nga nekk ñi surtout ñi sa chargé de communication wax bi doon benn est-ce que tey si tey mën nga assurer que ne yow ak Omar Top moom seen communication interne bi yéen a ngi ciy veillé bu baax ndax yéen a ngi waxtaanee seen siège ak yu noonu. xam nga Omar Top maa ngi moom mosuñu wute ay wax man boo fi toogee ba tey wuteegu ma ak Omar ay wax. am différence nag yow ak Omar Top ay xarit ak Omar Top ak waa chargé de communication. al ci loolu laa jëm ma fi toogee ba tey wuteeguñ ay wax ci politique bu dee waxtaanu xarit nag waxtaanu xarit du ma ko wax ci seen micro bi li may wax lépp waxtaanu politique la li muy def ma di ko nekk yi doon lantinoor bi li muy wax ma di ci jaaraat lu mu wax ñoo ko bokk waxandoo ci politique lu mu def ñoo ko bokk defandoo ci politique bu jekkee nag ba point de presse am ci daañu toog est-ce que mën ci suñu roq mën a déggoo ma li ma wax sànq wala ma waxaat ko fekk mi ngi politique Kër Massar maak moo may ànd d'accord bu doon jaay ceeb Kër Massar bu yoroon magasin ceeb mën ci am di nga am dalu déglu ko ngeen am. Omar ci am da ngeen ko régler à l'interne doo génn doo daw. parce que loolu c'est important. Omar bu yoroon magasin wu ceeb sama njaboot ci magasin laa koy jëndalee ceeb. léegi dernière question si Omar Top dernière question si Omar Top ñu avancé stand Omar Top élection locale ñëw na mu posé candidature jàllul législative investir luñ ko lan mooy prochaine étape Omar Top si politique. Omar Top ànd 2024 ñëw na. Omar Top ànd woon ak Macky Sall pour mu di ko jox poste. non pas Macky Sall jox ko poste mais moom su boppam. da nga ma tuddal législative. waaw tuddal local. local bi moom moo doon utali ci boppam. gëmoon ni mën na Kër Massar lu ñu bari mënul. loolu wér na Kër Massar yu bari nangu nañ loolu ci ay pexeem ci
ci relation ci wërsëgu ko yàlla jox ci xam-xamam et cetera député gi ngay wax yaa xayti mu laana Omar Top nekk député mën na ko sonal député salaire am 1,300,000 la liggéey bi muy liggéey yàlla di ko dimbali mën na xeeb journée 1,300,000 bu nekkoon député ndax bu tëj ay buntam. est-ce que dañuy war a nekk député pour salaire bi wala dañ fay nekk pour représenter le peuple. waaw léegi da ngay représenter le peuple da ngay dem pour représenter le peuple Sénégal 7 millions habitants ñoo fi nekk. nga war a soit pour dem représenter le peuple sa liggéey li nga ci doon am lépp représenter le peuple bi yàqu su boobaa mën nga am ndaw loo yab leen. mais am na ñoo xam dañoo bàyyi lu ëpp li Omar Top di am ñoom zéro poste. waaw léegi loolu question de patriotisme question d'engagement. du ci jàkka ji rek la ñuy jaamoo yàlla. non du question de jàkka rek la ñuy jaamoo yàlla waxuma waxi jaamoo yàlla waxi politique laay wax. ci laa ñëw. yaa ngi dégg tey y a des responsables yoo xamante ni tey comme ku mel ni par exemple maire Keur Massar noonu Adama Sarr li mu bàyyi moo ëpp fuuf li muy gagné actuellement si maire Keur Massar mais da koo def parce que dañ bëgg Keur Massar bëgg liggéey Keur Massar moo tax mu def ay semeur moo tax Omar Top mënul bàyyi li nga wax ni liggéey mu wax noonu pour gagner benn semeur yoo xam ni dañ leen dugal ci mairie yi ñu am salaire boo nekkee si communication da ngay gëstu de. waaw mais dama ni bu ma tuddali semeur nga am ma gëstu dama ne bu ma tuddali semeur yéen a def Adama Sarr semeur yéen da ngeen xam da nga ko xam ci semeur man bu ma tuddali semeur ngeen yóbboo ci Adama Sarr waaw moo tax ma ni moo tax ma ni bu leen ma tuddali semeur Omar Top n'est pas patriote ndax man li ma gëm mooy nit ki bu fekkentee ni am na lu ne ci boppam wala am na lu mu xam wala am na lu mu mën foo nekk juróom benn weer mu fay boo nekkee ci béréb boo nekkee ci béréb juróom benn weer feeñul nag damay jàpp ne ab semeur ngoon bu doon tëdd di nelaw moo tax dara nekkul ci sa bopp léegi bala maa dem ci mairie Keur Massar li mu wax ci Omar Top waaw très bien ndax gars yi dañoo gaaw ci question ban la laajoon tontu woo ko de Omar Top nga ne mënoon na bàyyi lu bari pour dem liggéeyal askan wi jaamu yàlla bu ñu ko defee ci jàkka kase mën nga jaamu yàlla ci sa néeg mën nga liggéeyal askan wi te doo dem assemblée mën nga liggéeyal askan wi te doo nekk député mën nga liggéeyal askan wi te doo nekk maire mën nga liggéeyal askan wi te doo nekk ministre mën nga liggéeyal askan wi te doo nekk PCA waaye dama ne mën nga ko néew ma da koo wàcc dama ne mën nga liggéeyal askan wi te yooyu doo ci nekk maire li gën a gaaw nag nga nekk maire pour liggéeyal askan wi waaye pas question da nga war a nekk maire pour liggéeyal askan wi bu ma maire bi rëccee da nga war a nekk député. maire nag maire li mu jëf moo bëri rek maire li mu jëf dafa bëri quoi maire li mu daa bëri maire dafay ñëw yore ay caisse yore budget des milliards. xam nga ne ci la gën a gaaw yore ay terrain lu ne mun xam nga budget mun see yokk alal mag lépp. xam nga budget du kees gu tege sa wet. député nga 1,300,000 nga am. budget 1000 litres gasoil mu xeeb loolu noonu. waaw budget du kees gu tege sa wet man néew ma Omar dafa xeeb loolu de non non il faut mu leer. dafa am yoo xam ne parce que c'est important tamit quoi sànq ba tey yaa ngi gis nga tey Omar Top bi mu ñëw Keur Massar même bi élection yi jotee gis nañ vraiment ay nataal yu wane ne ñoom ñoo ko doon publier Omar Top yi ay nataal yu wane moom ak le président de la République da nga koy xool da ngay jàpp ne nit ki kat am na benn relation le président de la République te nataal yooyu du ñëpp ko mën a am surtout suñuy jot nag fii di kii da ngay jàpp ne relation bi kii na waaye nga dem ba ci biir di gis tey jii li nga xam ne mu ngi koy yóotu ak li nga xam ne confiance bi nga xam ne dina ko ci am xalaat ne président dina ko bàyyi xel mais après yow mi nga xam ne yaa ngi toog di xool da ngay jàpp ne kii président nawloo ko xëy na mu ngi ñëw di fësal ay kii mais président nawloo ko bu ko nawloo woon peut-être li muy yóotu nii yëpp leneen la ñuy wax. no baatu nawloo. voilà leneen la ñuy wax. parce que am na yoo xam ne xam nga baatu nawloo dafa ñàkk nawloo dafa xaw a rëy ci la nawloowul histoire Dangote du fi am ak njabootu si Moussa Saliou mu yabal la ci. loolu c'était bien avant. waaw non attends ci laa jëm ci la nawloowul. histoire Gambie du am Gambie. c'était bien avant nga dem jëli Adama Barrow ñëw présenté ko président Macky Sall. Adama Barrow président Macky Sall seen xamante ci Omar Top la jaar. dama ne c'était bien avant. léegi ñetteel bi ki la nawloowul du la woo du leen woo ngeen ñëw toog yéen ñëpp mu ne la Omar demal nga jàppale Benno Bokk Yaakaar continuer nga jàppale Benno Bokk Yaakaar. ba mais kilifa sañ nañu toppal diw. kilifa par rapport non attends kilifa non ma daaneel ma daaneel kilifa sañ nañu toppal diw. kilifa bu ne ci kër sañ na ni toppal ma diw. da koy topp. ndax Omar dafa nangu kilif te ñun déggoo ma ñun fu Omar nekk foofu la ñu nekk. dama tax nangu topp Moustapha Mbengue wala dafa yomb. dama tax bu ñu gën a toppal Moustapha Mbengue nangul topp Moustapha Mbengue. Moustapha si dëgg dëkk ñun noonu lañ dëkk. non avant mu nekk noonu avant moo nekk ne noonu loolu yàggul dëgg na li nga xam
D'accord. avant Kër Massar Nord ak Sud li ñu dese si Kër Massar waxtu bi. commune monsieur kii Omar Top musul nangu rangé wu si ginnaaw monsieur Xamé. waaw mais boobu kilifaam sant ko ko. ah ok da ngeen D'accord. xaar kii Da ngeen xaar kii. waaw Omar dafa am kilifa. D'accord. nga du bëy ndëpp woo xam ne fu miir nekk mu yem yëg ca. d'accord léegi kon dinañ ko wax kon balaa muy defate ay sorties na leen consulter ba pare consulter ñetti pàcc. defagul sorti ba am erreur loolu laa wax comme nee nga defagul sorti ba am erreur. li mu fi wax di ko kii ak on y va. léegi pour ñu évoluer parce que li ñuy cëral si waxtu mu ngi li si des bëriwul léegi gis nga Kër Massar léegi on parle de Kër Massar non yootu ngeen amoo leen donc waa Yewwi Askan Wi ñoom ñoo dem jël li nga xam ne mooy mairie Kër Massar tout à l'heure yaa koy brosse que ne juróom benn weer ainsi de suite lan la da ngay fustiger li nga xam ne mooy mairie bi li nga xam ne ñu ngi koy liggéey wala nga jàpp ne liggéey ndax yow da nga gis liggéey. non dama la poser question. waaw man damay tontu xam nga c'est-à-dire kenn ku ci nekk am nga droit ne lii gis naa ko wala lii gisuma ko man mairie bi gisuma dara lu ñu def si juróom benn weer. dara jéemuñu ko sax xoolal amuñu sax ndaje mu ñu dajee pour waxtaane ko pour jéem ko réunion sax pour jéem ko am nga ci firnde. ñu def seen conseil municipal nga ne. amee juróom benn weer ku koy ba tax nañ seen budget def seen séance kii nga ne tooguñu waxtaan. xam nga toogoog ñaari fan sax toogoog ñaari fan boo ko yokkul mu fa wax juróom benn weer ngay watee budget que réunion loolu nar looy def mais yéen yéex a validé seen budget. kan moo ko war a valider ah kan moo ko war a validé. waa léegi ndax ci budget rek nga war a tënk pour liggéey en tant que maire maire nga ne maire nga ci budget rek nga war a tënk pour liggéey budget Kër Massar dafa mat 3 milliards boo ci tënk pour liggéey fu Kër Massar jëm xanaa am ngay partenaire xanaa am ngay pexe xanaa am ngay bailleur xanaa am nga ñoo mën a dugal Kër Massar ñu tàmbali dara te ba ngay campagne loolu nga waxoon su ngeen ma falee am naa partenaire yoo xam ne su ngeen ma falee léegi dem nga ba mënoo dara li nga mën mooy chaque semaine nga dem unité 14 assainissement bañ fay gas nga taxaw di xoole employé ya fay liggéey koo ci waxoon santam du la fay ndax xamu la ndax lan Macky Sall moo ko fay def moo ko fay defal Kër Massar pour ndox mi nga xamante ni si tout le temps mu ngi occupé biir Kër Massar jeex fi gas fa ay assainissement yow maire bi ngay profité chaque semaine nga daw taxaw ak sa costume di wax ni fekkee waral ay gaaf déedéet may soññewaat waa APR ñi dëkk côté boobu foofu nañ fay bari tànk sinon ñi comprendre lu dañuy jàpp ni mairie bi moo démarré. Modou Fall li nga wax ni bu ko Macky Sall déggee da lay créer. non parce que Modou Fall ko Macky Sall moom moo xëcc Adama Sarr pour mu transhumer. déedéet bala dem la gis ak mu liggéey moo tax mu ko fa déedéet foofu it bu leen ma fa dugal. foofu dama ca xam lu bari demuk Adama Sarr ci Macky Sall du palais grand théâtre la ci salle bi. fu mu mën a nekk woo na ko. 15 heures la ko Omar déedéet Omar toog ko gis 15 heures waxtaan ak moom pour mu dem ci président Macky Sall ñu déggoo 20 heures mu rocc ko dem ci président Macky Sall mu jox ko xaalis bu bari. mu jox ko nga waxaat ko bàyyi bala cee sa kàddu dugg mu doon lu ma assuré mu jox ko xaalis bu bari. boo nee xaalis bu bari paas ñame wax ne xaalis bu bari paas mën nga ñu wax montant. man xam naa njëg damay tudd ay tur njëgaloo xam na. kër njëgaloo. Omar Top xam na. yàlla xam na. yow xanaa xam nga ko ci Adama Sarr. xanaa xam nga liggéey Adama Sarr Adama Sarr xam nga lu mu doon def balaa moo nekk maire. waaw mais xam nga man waxuma Adama Sarr transport Macky Sall. waaw mais xam nga man waxuma ak Adama Sarr fi mu toll nii. d'accord. section bi mu yor ki yor mairie bi. non xaalis bëri bi nga tudd moo tax ma wax loolu noonu. waaw mais da nga jàpp ne xaalis dafa yóbbu. da nga jàpp ne xaalis yëpp na Adama Sarr moo non man li ma jàpp man bu ma jàppoon ne xaalis fa yóbbuwoon. la moo tax du ma xaar ngeen ma koy waxal maa koy waxal sama bopp. la moo tax xaalis fa yóbbuwoon. la moo tax nangul doom waxtaan boobu lan la. mooy moom naka lay def ba ñëw bokk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. ndax li ngeen bëggoon am. kenn ko doon gerte ko demal nga réunion demal nga waxtaan ak sa staff mu ñëw waxtaan ba am. moom moo ne dafa bëgg dugg. moom moo ne dafa bëgg dugg. non c'est important li ngay wax nii da ngay wax lu leer loo xam ne nit ñi ñun moom posé question la ci am yow yaay jël responsabilité ne carrément le maire Adama Sarr moo ñëw ne damaa bëgg a dugg. moom moo bëgg a dugg wala Macky Sall demal nga moo waxtaan wala yéen waxtaan seen biir ne xaalis. mais da ngeen may déglu nag. waaw da ngeen ma posé question bu ngeen ma déglu mu leer xam nga kii la waxaat du ragal. xam li muy wax. vas-y. Adama Sarr Omar Top da ko doon dox 15 heures bisu talaata 20 heures mu rocc ko dem. yëgalul Omar. déedéet bi mu demee ba àgg ba audience ba jeex 20 heures Omar bind président message pour fàttali la yow mi naan président daal lii Omar Top. est-ce que yor na numéro Omar Top. président tontu ko ne ko bind ko message pour mu indil la Adama président tontu ko ne ko Adama sànq la fi jógee xanaa loolu tiital na gor su ne
ki ngay lijjanti pour mu dem ndekete moom rocc ko na woo keneen ku fa nekk non président da leen jour booba déedéet jour booba programme moo am grand théâtre moom Omar dem xam naa am na politiciens yu xaw a rëy nag comme Omar mu may dox si bu ma yóbboo mun na xaw a yàq sama crédibilité naa gaawoo diw moom président actuellement nii ñoo nekk ndax événement am na grand théâtre président na ko na ñëw grand théâtre fekk ma fa mais audience bu amul grand théâtre koy audience bu ñuy waxtaanee la ci téléphone bu ñuy négocier la audience bu jooni la président ku muy recevoir palais la lay recevoir ki dem fekk ko grand théâtre moo tax ñu bëri dañ naan audience bi ba du palais grand théâtre la mu jox ko ñaata xaalis bu bëri paas ko demal mu dem gis njabootam ci xëy suba ci mercredi bi mardi la gis président xëy suba mercredi gis njabootam 10 heures ñu ne ko du ci dal mu reculé waaye reculé bi génnul ba set nag daa teg benn tànk bi jël beneen tànk bi teg fee ndax nag toog na wal fajiri ñëpp di ko déglu mu yàq Ousmane Sonko mbelengaan yàq ko Khalifa Sall te déggoguñ mu yàq ñu ko ñun de moo tax may grand mais il a temps nag jot na ñëwal yàggatul jàpp nga ne moom daal dina ñëw ma ko ca yor waaw kon am nga yaakaar ne élection yi ñu jëm yéen ak Adama Sarr yéen nar a ànd yéen ci yii ngeen jëm si législative yi waaw non dafa jàmp waaye du sonal keneen de kon 2024 ngeen di waajal waaw dañoo bëgg législative yi bu jàllee ñu waajal 2024 ndax dañuy am candidat benn problème da ngeen am candidat yéen indi benn problème waa Benno Bokk Yaakaar dañuy am candidat mbaa du Macky Sall mooy Macky Sall wala comme àggaguñ nag ci tànn kan la buñ ci àggee ba tànn ba pare bu ngeen ma waatee fii ma ne ah diw la ñu tànn kon da ngaa ragal wax boo demee ñu ne la tànn guñ déedéet ragal a wax ak damay bañ a wax lu dëgg damay bañ a Macky Sall la ñu xëy suba tànn Assome Diatta wala Omar Top wala Amadou Hott kon yéen a ngi yaakaar jël keneen ku dul Macky Sall ñi ngi yaakaar jël keneen ku dul Macky Sall kon non man awma fi dara ci yaakaar ah amul ma yaakaar ci jël diw ak jël diw xam nga lu ma yaakaar rek lu ma gëm tamit dëgg mooy Benno Bokk Yaakaar dina am candidat mais yow gëm nga ne Macky Sall mën naa dem ci élection yi nii yoon may na ko yan ci ci élection présidentielle 2024 waaw yoon may na ko lu ko raw 2 mandats quinquennat la ñu wax 5 ans yéen a ko voté woon référendum yéen a ko voté woon référendum 2017 non xanaa Macky Sall ba muy wax man bi ma duggee xoolal bi ngeen ma woowee téléphone dama yow lañ invité kii Macky boobu laa ci pare woon ci mbirum ay xanaa rajo kon ay Macky journaliste Sall politicien buy ñëw la rek xanaa Macky Sall ba muy wax ne amul droit def 3e mandat xanaa kon moom dafa jàngul woon charte bi wala qu'est-ce qui se passe non bëgg-bëggam la waxoon bëgg-bëgg nag yoonu ko ëpp doole du base dafa wax ni sama yéene mooy toog fi ñaari mandat seel dem yoon na ko sartu nday réew mi saagoo ko nag wolof laa wax sartu nday réew mi tënkoowut noonu tënkoowut nga ñëw di xotti këyit yi ci lu la neex yaayu kenn bind ko baayu kenn bind ko réew mi man ko voté loi bi ne lii lañ bëgg moo di faat moo di faat moo di faat kon réew mi gaaw naa tàkk de moo di faat 2012 wax dëgg réew mi tàkk waaw ma wax dëgg réew mi tàkk kon ku wax leneen lu dëgg xanaa ko réew mi day màbbu moo di faat dama ni man ma wax dëgg réew mi tàkk léegi kon ngattatu ngeen yu mel ni Ousmane Sonko di wax 7 jours loo xam du dëgg xanaa kon dañoo màbbu réew mi man nag ragal moom li ma la waxoon rek laa lay waxaat sérieusement man moom bu ma naree sikki sàkka damay bàyyi moo di faat ngeen bañee seen point yi ngeen tabax yu rafet yi macha allah daan kenn ñaanoon suñu borom leen beneen candidat non xam nga bu ne boo nee seen point yi day mel ni ñun ñoo ko moom non xam nga du ngeen jabax du ngeen tabax réew ba mu yegg fii nii da ngeen bugg ko yàq quoi mais xam nga boo nee seen point yi daan suñu point yi kon voilà góor question baa di bëgg d'accord day mel ni ñun ñoo ko moom Macky Sall bu doon dem suba da ko fi bàyyi ñun ñoo ci ëpp bénéfice pont Kër Massar bi pont Kër Massar bi boo xefee ñaari at yu ne ñaari yoon la ci Macky Sall di jaar ñaari at yu ne dama ko fi def de waaye ñun 7 jours mën nañ ci jaar kon ñoo ko ci ëpp intérêt mbir mi du suñu yëfu réew mi la yaa ngi dégg léegi nag ku gis ne yëfu réew mi war nga ko mën a daaneel yaa ngoog alal réew maa ngoog li ñuy daan leen ngoog dama daaneel ñi ko fi doon jéem gis nañ fi ñu mujje ñi ko fi defoon gis nañ fi ñu mujje ñaata dafi génn fi doon ay taalkatu réew ba ki déggoo njaay ñu jàpp leen yóbbu kaso ana seen njaboot fu ñu mujje kan lañ ko doon defal ku taxoon ñu koy def ndax jar na ko koo xam ne bu dem sa ko si jotee mu dem ñu tàngal ndox mi mu dugg ci biir di noos waaw yooyu mooy baax fay baax yooyu leneen loo wax rek ma ñëw ci de da ngaa bëgg ñu sori ci déedéet ci Adji Sarr déedéet Galo foofu laay desaan rek ci élection yi ñu jëm parce que
léegi man damay poser question en tant que Modou Fall bu yor casquette journaliste comme nee nga journaliste nga comme bëgguma laa waxati léegi chroniqueur yow en tant que journaliste léegi ku wax journaliste ak ni réew mi tëri di ko soxla na journaliste boo xam ni xam-xamam day màcc du yor du takk ay œillères ba nga xam ne ni day wax lu neex bi wala lu neexul. di jéem a maanaam fas yéene maa ngi lay dégg waay. léegi en tant que journaliste situation réew mi fi mu toll nii yow stabilité dëkk bi ñëpp nee na le président Macky Sall mu bañ a def 3e mandat la yow en tant que journaliste nga gëstu texte yi wax pour askan bi pas pour sa parti bi lan ngay wax. xam nga boo nee ñëpp nee nañ ñëpp da ngaa dugal ci sa biir langue ñëpp. donc stabilité pays bi aussi da ci. da nga naan ñenn ñi. parce que aussi bu ñu fàttali ko sa leader Macky Sall président Macky Sall moom nee na woon am na dossier yoo xam ni moom moo siy teg kuddam pour stabilité dëkk bi bañ a kii. kon moom tamit stabilité dëkk bi pour mu bañ a yëngutuwaat 3e mandat bu mën na see bokk. léegi da nga naan ñenn ñi nee nañ baatu ñëpp bi ngay dindi wala nga ne ñi ëpp. ñi ëpp ci askan bi kon nee na. boo nee ñenn ñi da ngay am raison boo nee ñi ëpp da ngay jum. ndax ñi ëpp saa bu Macky Sall laajee moom la ñuy jox Macky Sall ñàkkagul élection il faut loolu ngeen xam ko amagul élection bu mu ñàkk. ñàkk na Dakar ñàkkaat. dama ni élection laa amagul Dakar élection ci dëkk yi Dakar élection. Macky Sall ñàkkagul élection. Dakar 2012 dafa dem premier tour gagné dem 25% dem 2e tour gagné 53% dem législatif gagné majorité dem local 2014 gagné dem référendum 2017 gagné. dem présidentiel 2019 gagné. mais situation baa ngi changé dem local dara kañ la changé wax ma kañ la changé ñu dugg ci. mais élection yi jublu fu bëri dañ leen faa. non waxuñu jublu de àggaguñ ci. yu weesu yi fu bëri dañ leen faa. teen bu bëttagul jot a xëccoo baat. léegi nga ko jël passé. léegi en tant que journaliste yow en tant que journaliste ñëw ci question bi ma la laajoon sànq. en tant que chroniqueur sànq wax naa leen ni. chroniqueur comme ni nga ko bëggee. boo bëggee man nag version boobu journaliste pour mën laa tontu. non man je préfère chroniqueur. waaw d'accord léegi li nga ma laaj nga ni ndax damaa war a féetewoo askan wi wax dëgg askan wi laa féetewoo askan wi moo ñu contre Macky Sall yow da ngaa jàpp ne askan wi moo ñu contre Macky Sall. non du contre Macky Sall soxla stabilité dëkk bi la. kii nañ leen mais ñi leen bëgg bëreetul de. ah mais élection yi passé day wane ne ñu ñoo gañ ba tey. jëm nii dëkk bi situation. ñi ñu jëm nii. dëkk bi situation xam nga ne fu mu toll nii loolu. xam nga man xam nga élection xam nga ci élection la ñuy natte politicien bi élection lay natte ko. seen nopp yëpp fëkkoon na si tëggum bool te xam naa ne waa benn kër fëggum bool. waaw mais tëgg bool xam nga tëgg bool nu mel. tey Kër Massar gii nga nekk nii li muy li muy toogoo sa day nga ne man mii te ma non damaa jàpp ne ay nit ñu manqué rek ko ko doon def. matadi ñu manqué matadi. Macky Sall sant li ngay def ma waxaat ko ay nit ñu manqué matadi ñàkk xam seen bopp ñàkk am benn valeur ñoo ko doon def. waaw mais ñi opposé sax te tekki dara ñi opposé te tekki dara defuñu ko ànd ci. ñaata nga feebar te di ci hôpital yi. est-ce que du opposant Macky Sall yi. ñaata nga feebar te di ci hôpital yi nga di leen déranger ñaata nit ñoo nekk ci quartier liggéey sonn war a ñëw. mais ñi nekk boobu question dafa rëy question dafa rëy ñu nekk hôpital yi kon xanaa ñu nekk hôpitalu États-Unis ñun ñoo leen fa yóbbu kon ba tey. foofu États-Unis ok donc léegi xoolal gis nga àdduna moom sosoo ba tey ñett ko daje ki mën kii jéem ki mën a def ki mën lool kii jéem a tuut comme ñun ñii ñun moom ñu ngi jéem a tuut dañu sant muy ñun ñii ak ki mënul dara ñett ñi nag boo demee France fekk ko fa boo demee États-Unis fekk ko fa boo demee Mali fekk ko fa boo ñëwee Sénégal gi fekk ko fi léegi ndax président dafa toog pour jox ñëpp liggéey gisaguma ko ci àdduna. mais moo ne woon damay créer 500 000 emplois ci 5 ans. da ciy jóg jógu ci de. 5 ans jàll na. jógu ci nga xam moo ne woon 7 ans yi jàll na gisuñ ci 5 ans. xam nga sànq nee nga ma del gëstu mais il faut ngeen gëstu jógu ci. Dame Diop mi yor ministre des emplois nga xam ni diirub 2 ans yi yëpp benn mission rek la am muy département bu mu dem par département waxuma par région département bu mu dem lu mu gàtt gàtt dina jël 3000 jeunes formation financement ak emploi lu mu gàtt gàtt yegg ñëw na ci département Kër Massar. te suñu du seeni militant rek. fii may wax ak yow nii fii may suñu militant yi sénégalais nañ. amiin kon dañ cee war a boole ñeneen ñi. waaw mais du ñu ay sénégalais dëkkuñ ci réew mi waruñu leen jox
wala ku doon militant Macky Sall Guinée Bissau nga dëkk wala da ngaa dëkk Gambie lan nga wax léegi 3000. non mais dafa laaj tontu naa 3000 ku doon militant Macky Sall da nga dëkk Guinée bàyyi xel ñi ñuy seetaan. ndax maa ngi bàyyi yaa ngi bàyyi xel ñi ñuy mais seetaan. bàyyi leen xel moo ma fi dig non boo taxawee su doon maa ngi yéen rek ñoo su doon yéen rek laay bàyyi xel seen militant nga ne parce que ay Sénégal lañ. waaw mais ça veut dire que yéen ñoo mën nga ko yemale si ñi nga xam ne ànd nañoo. man waxuguma loolu de moo bëggoon a wax même boo àndul ak Macky donc. su ma bëggoon a wax ne ku ñëw ñu suñu koy militant remandaat mais yaa ngi koy confirmer. su ma bëggoon a wax ne ku ñëw Macky Sall sant la ko franchement. su ma bëggoon wax ne ku ñëw suñu militant lañ koy jox du wut parti parole maa koy wax sama bopp moom dañu ma du ndax du seeni militant ma ne ko ndax duñu ay Sénégalais bari na ci ñoo xam ne boo leen woowoon laaj leen ñu ne la ñun kat xamuñu sax naka la ñuy voté mosuñoo voté ji bari na day mel ni envoyé bi ñu doon envoyé 80 000 francs yi man gis naa ci jigéen ñoo xam ne ñoom dañ maa waatal ni ma mosuñoo sax voté ji waxuma la masa faral nit de mais mosuñoo voté ji waat ni élection législative yi di ñëw président Macky Sall bàyyi élection législative ñëw ngay envoyé. waaw mais kilifa day neexal njabootam ana ko kilifa bu naan ay njabootam dem leen dee. doo bàyyi ba élection législative bi ñëw loolu la defoon 2019 bàyyi ba 2019 créé indi fi ay DER. mais ma jox la exemple. léegi législative bi ñëw partenaire local yi mu indi ay 80 000. ma jox la exemple bi nga doonee tout tànk di jàng sa papa doon neexal pour nga gën a góorgóorlu ci jàng bi. président Macky Sall day neexal njaboot gi pour seen dund gën a stable. léegi ana moo kilifa neexal njaboot pour ñu jox ma dund bi doo ko bàyyi. waxu dund. yéen a ngi bàyyi. waxu dund bi non. neexal ñu ne la waxu dund bi loo bëgg a wax ci waxu dund bi. waxu dund bi bu la neexee ñu dugg ci. c'est-à-dire président Macky Sall day neexal njabootam pour ñu dund. mais ana noo koy tëkkalee ki nga xam ne danaan njaboot gi kaay leen cotiser 500 500 ñu jox mu dem dugg ci Zaposi bi tëdd ñu ngi ndox mi futti ko benn ñaareel bi ak ki nga xam ne daan gone yi dem leen dee. waroo comparer. combat mortel. del comparer li comparable combat mortel boo gisee mu tëgg ko c'est parce que waa ji fi nee na moom doole rek nga xam. waa léegi combat mortel boo xam ne bu mor des ku jaa doole kay combat mortel boo xam ne bu dee bu ci dee jotee sa mbokk du ci dee sa jarbaat du ci dee sa doom du ci dee. sa dëkkandoo sax du ci dee. ñaata nit ñoo fi dee pour Macky Sall nekk président. ñaata nit ñoo fi dee pour Macky Sall nekk président ndax dafa Macky Sall dafa mas a woote pour nit ñi dee. ah woote wu ñu génn. Macky Sall woote pour nit ñi dee laa wax ak woote pour génn leen benn. Macky Sall woote nañ on va déloger le président de la République. ki ne woon combat bi si combat bi si mbedd mi lay nekk. ñun ñu ko gëm rek ñoo waroon dem. wax na ñooy dem di. combat bi mais xam nga mosul woote pour nit ñi dee. moo fi woo ne kii combat naan nit ñi génn leen tay la seen bakkan ñu ne ko lu tax mu ne damaa demoon massage. muy ma. waaw mais moo dëgg ku waxul dëgg leneen ngay wax. looy def ba dem massage damaa amoon digg luy metti sama yaay daan ma dàmpee graisse yoo. yoo ñu ne déet waaye mu ne yeew yoo la njëkk a wax. ñu ne yeew amul ñu ne yoo amul graisse mu ne doo dama yeew ñaata lay jum barki dem toog ci tey bi mu ne 56 département yi ci Kër Massar yëpp yi ci 50 département yi ci Sénégal yëpp am nañ fa ay aussi dama koy toppandoo moom boo koy toppandoo il faut nga ngay jum ndax jumkat na c'est-à-dire dafa nekkatul à l'aise ci dundam léegi ma daaneel foofu ma daaneel ndax daf ma arrangé léegi ki ñu doon dàmpee graisse yu yeew fu ma yow ñu doog tuuti ñu ne ko da ngaa yàkkataan gone gi da nga koo tëddee gone gi na 30 ans ñëw na ñaari yoon loolu nag dafa neex léegi beneen bi ci des nga jóge ci loolu ñu gis la ngay pousse bu ret te gisuñu feneen fooy dàmpaloo ngay fubal gis ñu fooy dàmpaloo ngay bëre gis ñu fooy dàmpaloo kañ nga tane wala yow léegi ku lay dàmpal ba nga mën yooyu dañu bàyyi naxante. yaa ko ñëwoon chaise électrique yaa ko envoyé chaise. yow gis nga ko bu ma wax waxu chaise. gis nga information wala gisoo information. information la. chaise bu ñu ko envoyé. si piliane rek piliane la am rek. wax ma ne piliane de. piliane yow bu la neexee wut si ko sa kër. non yow gars yi piliane fa ñu ndigg buy metti. gars yi jógee dem États-Unis xool chaise thérapeutique massage thérapeutique envoyé ko foofu nga naan. dama ne bu fekkoon ne mooy poser question bu fekkoon da ngay wax lii te sa bëñ feeñul ma xam ne li ngay wax sérieux na. yow li nga sax xam ne ren day jàpp. non parce que. léegi nag fan lay dàmpaloo ba mën a fubal mën a pousse bu wet mën a bëri. loolu mooy suñu question ñun. Modou Fall li ngay wax ni xam nga waxi lan la waxi ku ragal nit parce que tey yow li nga wax ni yëpp c'est juste pour xool naka ngay décrédibiliser waa ji parce que xam nga ni kii fu mu toll nii jeunesse moom lañu gëm moom lañu àndal. kii moo demoon élection locale élection législative élection présidentielle 2019 am 15%. waaw moo dem local ci Yewwi Askan Wi am 39 communes ñun ñu am xam nga ñaata commune la 558 communes 14 régions 46 départements ñu jël 11 régions yi moomal ko suñu bopp ñun waa Benno
556 communes ñu jël ci 439 yi ñuy soxla bàyyi leen 39 wala am 24 li ci des ba day séddoo ko. nga ne ma dañ ko ragal. mu jël li ngay xëcc ba nga nekkee président ba léegi li nga bëgg a gagné biir bi du ma ko am. parce que boo xoolee yow boo nee gagné nga par exemple nga ne gagné 50 communes moom mu gagné 20 communes or que ne moom commune yi mu gagné département yi mu gagné moo gën a rëy foofu yow yi nga gagné aussi loolu aussi jéem a lëndëm. yàlla gagné ñu gën a rëy yi ñu gagné yàlla. yi rëy Sénégal yëpp moom moo tudd ko tuddal yan ak yan. Dakar. benn. Touba. ñaar. Thiès. ñett. Ziguinchor. ñeent. léegi waa léegi ñeent yi mu tudd. ñeent xeeb ma ko waaye bàyyi ma tontu ci. comparé ko ci électorat bu Sénégal. may ma tontu ci nit ki li mu yoroon lay ñàkk ñun ñeent yooyu mu lim mosuñu ko yor. amul fayin ko kan mosuñu koo yor. Dakar Khalifa Sall ko yoroon sàcc ñu nangu ko sàcc di jiite. Thiès Idriss Seck kon. mais bu dee sàcc moom ñu ngi koy ji ñu nekk moom da ngeen waxut. waaw xam nga jiiñ ak jàpp du benn. da leen a soxla moo tax. waaw waaw mais dama ne jiiñ ak jàpp sàcc tey ma romb la nga dem a sàcc nga ak nga fekk sa loxo sama poos ma fekk sa loxo ci sama poos du benn. mais bu la neexee nga ne kii sama doom la ku ko jiim sàcc tamit du mujj fii. déedéet dama ne ma romb la nga ne kee de sàcc na kon sàcc ba am fayda la ndax fekkoo boobu mooy sàccee waaye damaa fekk sa loxo sama biir poos ma jàpp la nga ne ma dama doon jënd dugub 1 milliard 550 millions dañu koy jëndee dugub. mais OFNAC génne na fi ay rapport wax ne épingle diw ak diw ak diw. waaw da nga ne OFNAC. waaw cooñ la si teg ba léegi de. waaw léegi tànk sax la ci waa ji teg ndax réew boo bëree yërmande day am dossier yoo xam dañ ci teg sa tànk sinon ñi dem kaso day bari. kon kay troisième mandat mën na si teg tànk bi rek léegi comme ni ngeen tànk lay utiliser. non xam nga mbiru troisième mandat wax naa la ko sànq nee naa la àggaguñ ci mbiru troisième mandat saa buñ ci àggee bu ngeen ma woowee ma ñëw fii lu mu laaj lu bennoo laaj loolu laa cay wax loolu laa cay def. beneen bi ci des commune yi ngay wax Ablaye Baldé moo yoroon Ziguinchor ci bañeeru PDS la ko jëlee Dakar Khalifa Sall. da lay région ñàkk ko. waaw maa ngi ñëw. Ablaye Baldé dafa leen région ñàkk Ziguinchor. li su parallèle la demee Dakar Khalifa Sall ko yoroon sàcc pourtant bi ñu ko nangoo taxul ñu jox ko benn yoon ku bokk biir Benno. mënoo leen ko waaw Thiès. soxam bi ngeen ko jox kay jege woon na président. waaw waxuñu jegoo bokk laa wax. nga jege bokk du benn xam nga jege fees daal taxut a yàpp nga jege kii fees nag taxul nga moom yàpp wi. yoon mooy leen ko loolu mënoo leen ko sax. émission bi jeex na émission day waroon fanaan. li ñu jëloon ci wax daanaka jeex na donc mu fa xanaa ñu bàyyi nga tàggatoo ak askan bi nga xam ne ñu ngi seetaan. boo xanaa sant leen. bu dee am na loo xam ne bëgg nga si dugg te laaj ñu la ko itam ñu bàyyi nga profité. xanaa li ma bëggoon dugg te laaj leen ma ko mooy suñu préparation campagne élection législative yi ñu dëgmal ànd koog le ministre Aminata Assome Diatta bi nga xam ne mooy tête de liste bi ak Cheikh Mbacké. seen patron. mat na patron. en tant que ministre du commerce. seen njiit. mat na ko. ngeen topp si ginnaaw. xam nga yàlla du jiital ku manqué. ngeen doon bañ acca. déggoo ma yàlla du jiital ku manqué waaye ñaari nit ñi dañ koy jaawale. ñaar ñu xuloo bu leen fi xeex. ñaar ñu leen si ginnaaw rek lu mu wax ngeen def. ñaar ñu ànd. non Benno moom xamewuñu leen xuloo ci seen biir xam nga lu man affronter seen ay noonu affronter seen i noonu mais xuloo xeex moom xamewuñu ko Benno. bu ngeen perte législative bi moom bu aboo da ngeen toog législative su ngeen ko perte moom mën ngeen. mais duñ ko perte. ndax Sénégalais yi yow ci élection yi. alors suñ toll ñu ngi dugg ci terrain bi di massifier li nga xam ne ñooy suñu ay. jënd gars yi ngeen fi nekkee gars yi transhumé rek du ñëw. suñu ay gars yi transhumé rek xam nga nit du jaay bu ngeen nee jënd ñaare bu ma déggee journaliste yi di ko wax damay gis ni ñu ngi saaga askan bi doomu aadama du jaay. loolu saaga boobu question dafa xaw doy waar doomu aadama du jaay àdduna li ñu fiy jënd mooy mbubb ak tuba yeeg yu demee noonu. ak lu ñuy dundee ni ñu ciy demee mooy ñu ngi ci terrain bi di waxtaan ak militants yi ak militantes yi ak responsable politique yi pour àndandoo fas yéene gagné 6 communes yëpp bëgguñu ci bàyyi benn dañu bëgg a xuus pas xopparti pas égat bu njëkk ni xale yi doon def nga lare sànni benn égat jamono 6 ñu ne lare na nga jamaat yeneen 6 pas bi jeex nga ne damaa xuus pas xopparti pas ren dañoo bëgg a xuus pas loolu rek la ñu fas yéene def te niñ ko fas yéene defee du lenn lu dul ànd ñun ñëpp bokk ndey bokk bàyyi demandoo ci terrain bi ndax Kër Massar yeewu nañ li leen yee mooy dañu voteel ay nit yu jiitewul liste te xamuñu leen ñu def 6 mois tabaski gii ngir yàlla dañu defar benn géttu xar ñu gis ni maire yi defar nañ gétt di moins ñu ni 6 mois yi defaroon nañ gétt jour biñ ne tabaski des na 2 jours. nga jàpp ne duñ joxe duñ distribuer mouton wala si tabaski bi. waxuma distribuer mouton bu ñu ko distribuer lañ ciy distribuer nañ ko ba pare muy jënd nañ seen ay quelques xar xool seen
conseil municipal yi nga xam ne jubóo nañ ak ñoom ñu jox leen te pourtant loolu lañ doon bañ bi ko maire bi fi nekk. c'est que da ngay xaw a contradictoire quoi sànq bii li la laaj nga ne ko xanaa ñun bii ay sénégalais tey nga ñëwaat ñu wax si lii nga ne noonu ñi mu jubóo. amee ñoom li ñu doon bañ nañ def maire bi fi nekkoon bi mu ko doon def dafa mbéy dañ ne woon day yàq xaalisu askan wi ak alalu jàmbur alal boo xam dañ ne alalu askan wi la nga di ko joxe di ko nëbb ndax yéen yëgoon ngeen ne joxe na xar leen di en tant que ay journaliste waaw damaa laaj yéen ngeen ko kon nëbbatu la woon alalu jàmbur nag boo koy joxee da nga naan da ngeen jàpp ne moom xar yi muy joxe dafa war a jël njaboot yooyu teg ne njaboot bi jox naa ko njaboot bi jox naa ko njaboot bi. alalu Kër Massar la. donc noonu la ko war a gis. alalu Kër Massar la. sa waaw mais sama xalaat mooy daa war na fànn nab jant. njaboot yi boo yoree suñu alal di ko joxe. ah joxeel loo xam ne ñiy jàkkaarloo yow dañuy xam ne alal ji ngay joxe kat suñu alal la waaye yaa ngi ko jox ñu dëkk ci gox bi. ñi ngi ko jox mérito nañ ko waaye est-ce que ku la wax ni joxu ko waa Tëngéej loolu la ci wóor wala man lu ma ci wóor ku nëbbatu di joxe est-ce que doo ko jox ay mbokk mi dëkk Tëngéej wala ñu dëkk Mbaan wala ñu dëkk Kajoor léegi bu ko joxee nag bu ko nee fàng ñu gis ni ñii waa Kër Massar lañ waaw kay alhamdulilah ñu ne njabootu Kër Massar kat la jox alalu Kër Massar. yow juróom-ñaari xel may na la xar yi nga xam ne tey jot am na ko war ko joxe mën na ko jox ñeneen ñàkk a gis gu ma ko ñàkk a gis nëbbatu gi tax na ma jàpp ne kuy nëbbu kay lu xeeñ ngay nëbbu alalu nit ñi da koy wane ñu gis ko yaa ngi koy nëbbu damaa wóor ndax da nga koy jox waa Kajooram waa Fatick nga koy jox. li tijjee mooy ñëpp nañu xaar ci législatif yi dinañ ci dikk ak communication yu pertinent fii incha allah daañu fi dikkaat ci biir législatif yi daañu liggéey ak yéen. ADT say si benn ADT lu jaaroon kër ADT du parti ne woon naa la récépissé la du coalition récépissé la bu déwénee bu local amaatoon mu laaj ADT ñëwaat day dikkaat voilà c'est-à-dire xaar leen ñu nañu ñëpp xaar daañu dugg ci terrain bi daañu indi beneen xeetu communication lenn képp mooy suñu te mooy njuumte bi ngeen defoon daañu leen indiwaat wala leen ni mbir mi du foofu fi ngeen yàgg a xam la muy Benno Bokk Yaakaar moom rek ngeen mën a moteel ñu am ñu diiñ ñu am fulla ñu am fayda ñu bëgg Kër Massar ñu mën a dem représenter Kër Massar ndax département bu bees la département bu bees nag li muy soxla day bëri dina soxla sécurité dina soxla dëkk bu leer dina soxla ay tali dina soxla ay renforcement de capacité ci mbirum jàng dina soxla assainissement dina soxla sapeur pompier et cetera loolu nag pour nga am ñu ko mën a taxaw il faut mu doon ñu diñ te gis nañ ni ku ci mel ne madame la ministre Aminata Assome Diatta bis bu teewalee Kër Massar ci assemblée bi dignement dina mën a xeex lu bare pour Kër Massar gi ci seen bopp mais ngàtt ngeen yi moom bu ñu leen fa yóbbuwaatee day doon ñoo xam ne rek ay mercenaires la ñu doon ñoo xam ne dañuy tëdd rek di xaar seen salaire ak seen carburant di xool fu ñu ko yóbbu ñenn ñi moom ca suy bu teewal la ñuy def ak moom te ñun loolu moom xalaatatuñ ko di fay nit pour muy dem ci ay massage ki di fo. jërëjëf Modou Fall amoon bu jubee yàlla la bu dëggee man maa manqué merci beaucoup. d'accord donc d'accord amoon mbégte ak kontaante wax toog ak Modou Fall vraiment mu nekk koo xamante ne aussi il maîtrise son sujet wax ji surtout olof bi coach bi waaw war nga ne vraiment un communicatif donc vraiment émission bi neexoon na trop macha allah li si aussi wax li si wax aussi li nga xamante ni peut-être neexu la waa luy demee noonu ñu ngi koy suñu liggéey rek ne def comme ni nga ko xamee donc voilà di am mbégte kontaan toogoon fii jox dig daje suñu internet yi aljuma bi di ñëw incha allah ak beneen invité. donc nekk lu am solo comme ni ko Abou waxee donc dalal la fii moom wax dëgg yàlla kontaan nañ ci loolu. macha allah ndax gis nañ nit ku free nit koo xam ne tamit vraiment li muy wax day leer ndax day duut baaraam te loolu moom am na solo ci kàddu kiy wax. donc di ñaan yàlla rek lépp li nga xam ne waxtaan nañ ko fii mu doon njëriñ ci askan bi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di sant di gërëm également Abou mi nga xam ne ñoo bokkoon plateau bi donc Gallo mi nga xam ne question yi gis nañ pertinence bi nga xam ne ànd na si question yi mais également Alassane Sène mi nga xam ne moo nekk si technique bi donc di sant di gërëm également ñi nga xam ne ñooy seetaan émission bi di leen wax ne dañ leen di jox dig daje beneen émission incha allah si vendredi prochain merci.